القلب تذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am nañu mbégte bu baax dellusiwaat ak yéen ci i rajo 90.3 ci émission bi ñu tuddee jotaayu mag ñi. jotaayu mag ñi nag i rajo moo leen koy may ci diirug weeru koor wi yëpp bés bu yàlla sàkk bu juróomi waxtu jotee ba teg fukki minute ak it nag juróom ba juróom-ñaari waxtu muy émission bu ñuy jàngatee dunduk mag ñu baax ñi nekk ci réew mi di jàngat seeni jaar-jaar. naka noonu lay di xam seeni jafe-jafe loolu lépp nag liñ ci bëgg rek mooy jegele mag ñi réew mi ndax it nag ndaw war naa jege lante ak it nag magam su fekkee ne bëgg naa rek dund gu mucc ayib. ñu ngi nag sant yàlla bu baax démb ñu ngi woon fi ak suñu consultant suñu kilifa Cheikh Tahir Fall bu Pire doon it nag càmbar kilifa yi nga xam ne jot nañoo waxtaan ak ñoom ci biir semaine bi. fa tabaarakallahu ñu bari ci askan wi rafetlu ko ñu jot ci it nag ay retour yu dalal suñu xel yokk it nag mbégte ci ñun tey ci kàttanal yàlla ak mbaaxam nag fas yéene nañu dem ba Louga waxtaane Serigne Abbas Sall at-Tijani borom jib bu rafet boobule moo waral li ñuy lay taayee émission bi mooy rek nuyu mbooloom njabootu Serigne Abbas Sall ca Louga jiital ci it nag docteur Cheikh Mansour Sall mu baax mi nga xam ne fa tabaarakallahu lu jiitu ñu yegsi ci émission bi Cheikh Tahir jot nañ ci ndigalam jot ci it nag kontaanteem ak it nag fa tabaarakallahu mbégteem moom ak njabootam yëpp fa tabaarakallah kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fa tabaarakallahu balaa ñoo yaatal nuyoo yeeg ziyaara yi dañu koy teg ci sa loxo fa tabaarakallahu ndax yow yaa koy gën a mote dalal la it nag jàmm ci émission bi door a ñëw it nag ci invité bi Cheikh Tahir maa ngi lay nuyu di la ziyaar. maa ngi lay fay Cheikh Ibrahim di wax mboolem ñi dégg kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di amaat mbégte nekkaat ci sa fegg bokk dalal suñu gan gu tedd gi waxtaane mag mu baax mi ñu bëgg a waxtaane muy Serigne Abbas Sall radiyallahu di jaar fi nga jaar nuyu njabootam yëpp nuyu ab xalifaam Cheikh Mansour docteur Mansour Serigne Lamine ñi ma ci jot a xam Serigne Abdullahi waaw Chérif sama xarit boobu la nga xam ni Chérif waaw Cheikh Tidiane ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñi ma xam ak ñi ma xamul ñi ma miinanteel ak ñi miinanteelut waaye ñu ngi nuyu waa kër Serigne Abbas di nuyu ay taalibeem dëgg la di nuyu mbooleem koo xam ni safoo nga magi réew mi di nuyu mbooleem umma islamique bi parce que mag ñi patrimoine lañu maanaam moomeelu umma bi lañu bu umma bi day ndamu ci ay magam ci ay borom xam-xamam waxtaane Serigne Abbas Sall mooy waxtaane as-saraam al-manhajiya fi al-bahth al-ilmi ndeysaan maanaa ku amoon rigueur intellectuelle ndeysaan ci làkku arab ci al-fiqh al-islami ci tariqam rigueur intellectuelle waxtaane ko mooy waxtaane boroom xam-xam dëgg-dëgg ci ay jawaanibam yëpp jawaanibu boroom xam-xamu diine ak boroom xam-xamu lugal arabiya ci wàll yëpp waxtaane ko itam mooy waxtaane ku baax it yàlla ku baax kuy defare di jokkale waaye waxtaane ko mooy waxtaane ku am fulla ay mawaqif butuliya la ko Sénégal xamal du ma sori am nañu gan gu ñu ko gën a xam incha allahu taala dina nekk mbégte ci Sénégal yëpp waaye nañu xam ni kenn la
ci mag ñu baax ñi nga xam ni war nañu nafar saa su ne seen dund jàngaat ko. ndeysaan am nañ ci mbégte lool ci jataay boobu le baarakallah jërëjëf Cheikh Tahir ci laytaay bu rafet boobu nga ñu laytaayal jataay bi su ko defee nag tey suñu gan mooy oustaz Modou Kama Thiaw oustaz Modou Kama Thiaw nag doom la ca kër ga fa tabaarakallahu daal di fay jànge ba am xam-xam génn it nag dem bitim réew jàng ba am ay diplôme yu màgg dellusiwaat it nag ca réew mi fa tabaarakallahu di liggéeyal diine ji waaye it nag di liggéeyal njabootug sëriñ Abbas Sall geek dundam gu barkeel boobu nga xamante ni liggéeyal ko mooy liggéeyal diine lislaam mooy liggéeyal xam-xam mooy liggéeyal wilaaya mooy liggéeyal tedd nga oustaz Modou Kama asalaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu taala an saadatina ahlillahi suufiya atibaa alqulubi wa usaati alafida wa xaasatan cheikhana wa wasilatana ila rabbina abal abbaasi ahmad bn muhammadin saalimi tijaani wa an jamici awlaadihi wa xulafaihi wa xummaali sirrih assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ Ibrahima Khalil ñu ngi lay nuyu di la ziyaara seen jërëjëf Seydi Thiaw. di ziyaara sëñ Taahiru ndeysaan di leen béggee alhamdulillah. di jaare ci seen ñaari jëmm yu tedd yi nag ziyaare kilifa yi nga xam ne ñoo taxawal mbir mi alhamdulillah. waaye itam ñoo leen ci dooleel ba ngeen mën a taxawal lii nga xam ne lislaam ngeen ko taxawal faaw ngeen yëg ne réew mi yëpp bég nañ ci lii ngeen di def alhamdulillah. ndax li ngeen di def dafa ànd ak sellal ànd ak xam-xam itam ndax dafa méngoog itam kii ñuy waxtaanee ay mbiram lépp loo xam ne folklore la caaxaan am ca ful la amu ca parparloo am ca kii ñuy waxtaane nekkul ci loolu kon boo leen ko dalalee ci barab bi dana baax ñu wax ne dalal nañ sëñ Abbas Sall radiyallahu taala anhu ci ëttam te ëttam mooy ëttu xam-xam te xam-xam mooy li nga xam ne gis nañ ko ñu koy doxal fii ci kër gi ci kilifa yu màgg yi ñu dalal yépp ci gannaaw alhamdulillah te gëm naa ne ñi ñuy dalal itam ci benn doxalin boobu rek la ñëpp di doxe da nga ma may oustaz Ibrahim ma nuyu samay kilifa te mooy xadra ba ma bàyyeekoo muy xadra cheikhna Abbas radiallahu taala anhu nuyoo ba nag ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne moom la yàlla teg ca bopp ba ndeysaan. ñëpp bootu ci gannaawam di ko ñaanal gudd fan ak wér amiin yaa rabbal aalamiin. ndax xam-xam deesu ko ñaanal matale na ko ab yar deesu ko ñaanal deesu ko ñaanal fulla deesu ko ñaanal fayda lenn rek la dese luñ ko koy ñaanal mooy gudd fan gu ànd ak wér amiin yaa rabbal yàlla na ko yàlla tàbbal aalamiin. ci jëmmi cheikh Mouhamadinil Mansour amiin. mi nga xam ne moom mooy xalifa bi sëñ Abbas radiallahu taala anhu bu ñu noppee ci nuyu xalifa bi nag njabootu sëñ Abbas gi yëpp dañ leen di tënk ci benn wax moo di ne ci nuyu gi nuyu xalifa bi ci la ñëpp di bootu kontaan ca lool alhamdulillah. kon foofa rek mën nañ faa yem ci kàddu waaye képp ku sëñ Abbas njaboote ndeysaan. muy koo xam ne jigéen la wala muy góor wala ku sëñ Abbas njaboote ci ruux mooy ñi nga xam ne ay taalibeem lañ ay muqaddam lañ ñi sëñ Abbas mosa may werd ñi mu lijaasaal ñi toppoon ci gannaawam ñi ko wóolu woon ñi soppeem yi ci réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baarakallah. loolu moo doon nuyoo bi nga xam ne mënuñu ko ñàkk a tàmbalee waxtaan wi incha allahu leneen li ci des nag faaw ñu yëg ne sëñ Abbas xajul ci émission bii ñuy waxtaanee ndeysaan. faaw dañ ciy jukki dara ci moom rek jàpp naa ne kii ngeen dalal tey da ngeen koo sànni ci géej boo leen ko sànnee ci géej nag ne ko léegi wutal fooy jaar te géej gi ni mu yaatoo du xam penku lay jëm wala soowu lay jëmam na tooy te génn na tooy te génn tooyal loolu mooy njëriñ yi nga xam ne moom lañ bëgg a sotti fii incha tooy gi allah rek moo ñu amal solo incha allah macha allah kon daal bi ñu ko sànnee ci géej gi li ñu bëgg rek mooy mu tooy. na tooy te génn tooyal fa te génn tooyal ñu fa tabaarakallah. ndax lu ñu mën a am ci Serigne Abbas rek lañ ci am ndeysaan. lii ñu daam daf koy tàmbali te dañoo ñaan yàlla mu yaatu baarakallah. luñ ci mën a gën a yaatal incha allahu ci mag ñi ndeysaan. yaatal ko incha allah baarakallah. jërëjëf Cheikh Tahir jërëjëf oustaz Modou Kama su ko defee suñu laaj bu njëkk rek mu ngi jëm ci Serigne Abbas Sall rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu bëgg nañu xam kan mooy Serigne Abbas laaj boobu nag ay laaj a ngi ci biiram nga leeral ñu ci wan askan la bokk ak it nag lan mooy cosaanam. sëñ Ibrahima Khalil
ñi ngi kontaan lool ci laaj bi nga xam ne moom nga ibbee mbir yi waaye jàpp naa ne mooy laaj bii gën a jafe ci li nga xam ne moom lañ jublu ci ay laaj ndax nga laaj nitu yàlla kan mooy kooku pour nit mën la ko décriral won la ko dafay jafe ndax nitu yàlla dafay jëmm joo xam ne dimension yu bari ngay gis mu taxaw sa kanam pour nga mën a tënk lépp ci wax ju gàtt dafay jafe waaye daal laaj nga kenn ci magi tariqa bi ci réew mii ñu nekk du ay atam moo tax mu nekk magu tariqa bi waaye ci liggéeyam bi nga xam ne àdduna bi yépp ñoo ko nangu ñi mu bokkal tariqa bi fii ci réew mi nangu ko moo tax fu ñu ko waxee tudd nañ mag mi nga xam ne dafa bokk ci mag yi gën a jouer seen rôle ci tariqa bi ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane ci réew mii waaye itam laaj nga waliyu wu mat ak wilaayam te booba sax xëy na gane àdduna gi amagul ndax dafa bokk ci li ñuy nettali ci sëñ Abbas radiyallahu taala anhu dafa am waliyu wu mag wu ñuy wax maam Cheikh Mbay dina ñëw ci relation yi nga xam ne moom la séq ak këru diine yi maam Cheikh Mbay radiyallahu taala anhu waliyu wu am kashfu la wu ñëpp miin dafa dëkkoon Louga daan toog ci génnuk séng man gis naa séng ga séng gi mu daan toog daf doon wax ne fii mu toog nii dana am waliyu yàlla wu mag wuy dëkk si fii dana dëkk fii dana samp fii jàkk ñaax njabootam nag ne leen kooku nit yàlla bu mag mooy dëkk si fii jeexit yooyu nag nga xam ne amoon na fi laata kilifa gi di ñëw loolu day tegtal ne ki nga nar a waxtaane tey nit la koo xam ne wilaayaam dees koo annoncé bu yàgg yàgg laata muy agsi waaye itam ba mu agsee radiyallahu taala anhu ba gane àdduna yàlla daf koo tàbbal ci aw askan wu rëy woo xam ne mën nañoo wax ne réew mi yépp sëñ Abbas dafa bokk ak ñoom ndax sëñ Abbas radiyallahu taala anhu lii may wax tamit lu ko ñor la lu mu fonk la mooy askan wu mu bokk nasabam waaw nasabam sëñ Abbas dafa fonk mbokk loolu dina ñëw ci kanam dafa fonk itam fu mu cosaanoo ak cosaanam ak lépp lu taq ci moom ci wàllu mbokk moo tax léeg-léeg mu dem seeti kilifa gu sore ndeke mbokk rek aw askan rek lay dox foofa sëñ Abbas radiyallahu taala anhu ni mu bokkeek ñëpp dañ koy tënk ci lu gàtt moo di ne ay maamam boo ko toppee dafay teere ji ci Uqbat ibn Naafi' al-Fihri Uqbat ibn Naafi' boobu nag ak la jëm ci Uqba ci la bokkeek réew mi yëpp Sénégal gi yëpp ndax sëñ Abbas ci boppam Mayoro moo ko jur sëñ Mayoro Sall sëñ Mayoro moomu gumba moo ko jur gumba moomu galaaya ko jur galaay majaara maxtaar noonu la koy toppee di dem fa muy teere ji rek mooy maakam ca Uqbat ibn Naafi' al-Fihri Uqba jooju nag ca lay bokkeek Cheikh Omar boo doon toog aw askanam dana la yóbbu di la yóbbu ba ci Uqba bii dafa mel ne yàlla dafa jël am nitam boo xam ne xeexkat la di ibbi réew yi muy Uqbat ibn Naafi' mu dugg Xayrawaan ak lu bari ci Afrique kooka nag nga xam ne moo dugg foofa nag di kii nag faw yàlla meññeel ci aw askanam ñoo xam ne mën nañoo doxal diine ji te képp ku doxal diine ji fii ci réew mi ci Uqba moom ngay jógee kon sëñ Abbas ak ñépp ñooy bokk boo ko boolee Cheikh Omar boo toppee aw askanam fii lay jeexee waaye itam Mabba Tafsir Maba Jaxu boo ko toppee almaami fii lay teeree ci Uqbat ibn Naafi' naka noonu maam Ablaye Ñas ca Kawlax ak ahlu Njaasaan boo leen toppee fii lañuy teere naka noonu maam Maaram Mbàkke bu ñu ko waxee dañuy tënk ñu bari ci ay kilifa ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk maam Maaram nga topp ko mu teere ci Uqba mooy da nga jël sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu mu bokk ak sëñ Abbas menn maam mooma waaye itam da nga jël Cheikh Sidi Haaji Malik radiyallahu taala anhu mu teere ji foofa waaye itam da nga jël Xaadim ma jaxate kala mu teere ji foofa waaye da nga jël sëriñ Haadi Touré doomi maam Siisu mu teere ji foofa naka noonu Fuuta yépp boo leen jëlee foofu la ñuy teere ji lii mooy cosaanu sëñ Abbas radiyallahu taala anhu ci wàllu
ci wàllu way juram wu góor boo leen toppee fuuta la ñuy teere ji fuuta jooj ñuy teere ji nag ña ngay teere ca lamtoora moo tax ñu naan sàll lamtoora buuru géde ñoom askanu sëñ Abbas lañu ñooy cosaanam cosaanam googu nag dafay jóge insha allahu ñëw fii ci boori Jolof dëkk si ci dëkk bu ñuy wax wawlu ci boori géwul jàngale naa foofu maanaam wawlu sàll googu nag aw askanam am ñu fa jóge itam dem dëkk bu ñuy wax njagu rëy ca boori Louga ba tey njagu rëy googu nag fa la maam Mayoro ganee àdduna foofa la jóge itam ñëw ngi loolu dinañ ko leeral ci waxtaan wi ci kanam waaye loolu mooy ci wàllu waajuram wu góor boo ñëwee ci waajuram wu jigéen soxna Faatu Wàdd lañ koy wax soxna Faatu Wàdd radiyallahu anha moom mooy doomu alaaji Ahmadu Wàdd faaw ñu taxaw ci alaaji Ahmadu Wàdd googu nag alaaji Ahmadu Wàdd kese émission wu boppam la moo tax duñ ca laal lu bari alaaji Ahmadu Wàdd radiyallahu anhu moom mi ngi ganee àdduna ci Ndar googu 1825 kon maa ngi wax mag mu yàgg lool moo xam ne jiitoo na fi Cheikh Sidi Hadji Malick radiyallahu taala anhu lu toll ci fanweeri at waaye itam nekk kilifa goo xam ne nag dafa doxal yoon wii di tariqa tijaan la jiitu ca mag ña bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo jóge fii Ndar dem fekk ji ku ñuy wax Alpha Ali Ndongo ca Fanay jël ci moom werd te werd tax ku woon a jóg ci Alpha Ali ñoom Cheikh Omar lañ doon fekki ba ñu demee ba Fanay ñu ne leen Cheikh Omar jàll na fekk Cheikh Omar dafa am kenn ku mu fa tegoon ku ñuy wax Alpha Ali Ndongo ne ko am na kuy ñëw fii bokk yow laa fiy teg képp ku fi ñëw nga jox ko werd ku ñu war a lijaasal nga lijaasal ko moom Cheikh mu continuer ñoom bañ ñëwee nag Cheikh Omar lañ fa fekk alpha lañ fa fekk alpha moomu nag moom moo may alaaji Ahmadu Wàdd werd ak lijaasa yaag ya ko topp yépp ci moom la jóge mu am fa ay weer wala ay fan ca Fanay door faa jóge ñëwaat Ndar nag kon moom dafa jële ci koo xam ne ci Cheikh Omar la jële direct te bokkoon ci 99 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo wuyu ji woon Cheikhu ca jihaadam ja ñu njëkk a ñëw 99 yi nga xam ne ñi bind ci Cheikhu ñëpp Alpha Ali Ndongo moom dafa marqué ci histoire boobu moom moo jox alaaji Ahmadu Wàdd alaaji Ahmadu Wàdd nag ñëwaat ci Ndar ak lu ko jege ba Njàmbur bokk ci ñi nga xam ne ñoo fa tasaare werd wi foofu lii may wax mooy fanweeri at avant Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu mu may nag ay kilifa yu bari yoo xam ne moom alaaji Ahmadu Wàdd moom moo leen may werd mën nañ cee tudd Mayoro Ñang ca Tanim mën nañ cee tudd itam Alpha alaaji Faa Kumba Loo mu nga xam ne moo may waa Njaañ mën nañ cee tudd itam Maam Moor Jóob Guy Sàpp ñii ñëpp alaaji Ahmadu Wàdd moo leen may werd te maamu Sëriñ Abbas moom moo jur way jur wu jigéen wu Sëriñ Abbas radiyallahu taala anhu mën nañ cee tudd tamit waa Càmben gi yëpp nga xam ne ñoom ci alaaji Ahmadu Wàdd leen jële werd ñañ ca war a lijaasaal ñëpp ca la leen lijaasaal alaaji Ahmadu Wàdd moomu nag dafa jóge fii dem Màkk te silmaxa la du gis waaye mu ànd ak mbooloo moo xam ne dañ doon dem Màkka mu ànd ak ñoom dem Màkka googu nag dafa am ku ci joué rôle te loolu dafa am jeexital ci dund sëñ Abbas doomam ju jigéen jii di soxna Faatu Wàdd moom la ne est-ce que mën ngaa defar wogg dafa am wogg wu mu ko woon ne ko ndax mën ngaa defar lii mu ne ko waaw mu defaral ko wogg woowu nag moo doon yóbbalu alaaji Ahmadu Wàdd ci tukki bi te dafa ànd ak mbooloo yi mu àndal ay wali yoo ngi ci ay nit yàllaa ngi ci ñu nee ngi ci ku nekk bu ñu xiifee ca wogg woo wala ñuy xéewlu mun leen nag ki defar wogg wi sama doom la ñaanal leen ko yàlla defal ko xéewal gu rëy rëy ndeysaan léegi nag loolu jàppal ne am na jeexital gu rëy ci dundu sëñ Abbas radiyallahu taala ñaan la goo xam ne daf ko fee jiitu dem na Màkka ñëwaat di tasaare tariqa bi daje na ak Cheikh Sidi Hadj Malick loolu seen dund ñoom ñaar dund gu gudd la ci làmmiñu Cheikh El Hadj Abdou Aziz radiyallahu taala anhu mu wax ne fii ñu nekk muy Njàmbur ak Kajoor ak lu ko wër fu fi Cheikh Sidi El Hadj Malick dem radiyallahu taala anhu mi ngi ci dem ci ndigalal alxaaji Ahmadu Wàdd moom moo ko yebal foofa maanaam
masalam baay wala magum daara la doon ci moom nga xam ne di ko doyen la woon waaw doyen la woon di ko di ak gis ci moom li mu jàpp ne moom bu demoon te gisul ku ko mën a wuutu affaire bi mën naa am gàll góose mu gis ne Cheikh Al Hadji Malick mii nag ndekete man ragalatuma faatu fi mu toll nii ndax bu mu faatoo gis naa koo xam ne dana doxal lu bare ci macha allah rafet na muqaddima bi rafet na Sëriñ Abbas Sall ay atam yu jëkk ci yan loxo la jaar ci wàllu wàccaayu baatin wi tudd nga ko wala li nga ci tudd bokk doy na junj waaye ku ñëw ci jamono war a am mission bu rëy jaare ci kilifa yu mag yu baax da nga am wàccaay bu toll ni mission ba toll ni kilifa ya wàccaay woowu loo ñu ci mën a andi kon laaj ndax dañu bëgg a njëkkanteeg waxtu xam naa ne buñ la bàyyee foofu kañ nga fa loo fa yor loo xam ni dana am njariñ waaye dana am lu ñu cof dañoo bëgg a dam ci formation Serigne Abbas kon li sëriñ bi wax mooy kañ la Serigne Abbas gañe àdduna ak it nag ci yan loxo la jaar ci wàllu njàngam ci wàllu xam-xam ak it nag taxawaayam ci wàllu métier gannaaw bu mu amee xam tabaarkalla loolu nag lu am solo la ci laaj bi ndax comme ni ko Cheikh Tahir di faral di waxee daal nit ki bu ñëwee faaw mu am ay waajtaay yu muy waaj pour nekk ki mu doon waajtaay yooyu nag xam-xam moo ci jiitu moo tax ku ñu wax rek danañ wax fan la jaar fan la jàngee ku ko jàngal sëñ Abbas nag dundam bokk na ci dund yi gën a leer ndax comme yàggul te itam nekkul woon ca jamono ya nga xam ne noon bi moo lay bindal sa histoire moom jamono yoo xam ne lu ëpp ci histoire sëñ Abbas a ko bindal boppam fi mu jaar même cosaanam man am naa fii mbindum loxo sëñ Abbas man diwa ma jur diw moomu diwa ko jur diw moomu diwa ko jur diw moomu diwa ko jur di ko bind nii waaw ba noppi way ko ma yoro gumba gallaay ma jaara maxtaara ma yuga maxtaar ma yaasin aali lam tooro noonu la ko wayee ba affaire bi jeex ba Uqbat ibn Naafi sëñ Abbas nag mi ngi gane àdduna ci dëkk boobu di Ngik xëy na dañuy tëb ndax comme li Cheikh Tahir wax lan moo tax maam Mayoro mi ñu waxoon ne Nja la dëkk mu mujj dëkk Ngik ba Alaaji Abbas ganee àdduna Ngik googu moo di ne Alaaji Ahmadu bi mu jógee dañ koy gaawal bi mu jógee ci tukki màkkam boobu ba ñëw daf ne sam-samam ji nga xam ne moom bokk na ci bu ñu mënee wax mën nañoo wax ne moo jëkk a tukki ci laj ci kajoor googu jëm dem màkk ka fa jëkk aji ba mu ñëwee nag ñëpp xamuñu luy sam-sam mu ne bala ko kenn naan dafay damm gënnam gi nga xam ne moom la daan toxee ñëpp damm seen gënn ba ñuy wax ne daanaka ab jàll la woon boo xam ne mat na mbalit moom nag gënn nag daa bari woon booba waaw dafa bari woon booba léegi nag mu ne sama sam-sam bii pour nit naan ci te nit ñëpp ci bëgg naan ndax mosuñu koo xam léegi nag ñëpp damm seen gënn bokkoon na ci alaaji sëñ Mayoro Sall jóge woon Nja di seet si turandoom te mooy Mayoro Sene ba mu fa ñëwee nag mu gis ne am na kilifa goo xam ne ñëw na fi jóge Màkka te nit ñi ngi koy siyaare ji faaw ma dem bokk ci ñu koy siyaare alaaji Ahmadu Wàdd gisul waaye bi mu saafonte ak sëriñ Mayoro daf koo toogloo foofa ne ko na fi des ba mu fa desee nag ci la ko may doomam ju jigéen jooju di soxna Faatu Wàdd soxna Faatu Wàdd ñaari kilifa yu màgg yooyu nag di ay wali yu soxna sëñ Mayoro li tax mu jàngi yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gis yonent bi ne ko demal nga jàngi laxasi loolu moo tax mu dem jàngi waaye itam soxna Faatu Wàdd wali yu la woo xam ne wax nañ ne daana werd 20 junni salaatu fatih par bis mooy yaay sëñ Abbas ci soxna waaw ci soxna te loolu ci seede alaaji Abdou ak sëñ Abbas ci seen toogaay ñoom ñaar ñu seede loolu tagg soxna si ci kanamu sëñ Abbas ne góor sax mu def junni dafa jafe ci jamono ji waxuma la ku daan def ca jamono jooja nag 20 yoo xam ne du ko yàqal liggéeyam ak werdu laazimam ak xadaraam ak yéppam da koy def ak mbiri këram loolu kéemaan la yooyu nag ñaari jëmm yooyu nag yu tedd yooyu ñoom meññi ca barab booba nga xam ne alaaji Ahmadu Wade moo leen fa teg ca lañ meññee nag sëñ Abbas foofa mu gane ca Ngik ci bisub samedi ci weeru rajab ci 1327 mooy tombeek 1909 juin 1909 la sëñ Abbas gane àdduna mi ngi gane àdduna foofa ca Ngik bi mu ganee àdduna nag ba xaw a gimmi baayam sëñ Mayoro ñu xamoon ko ci xam-xam ak fiq ak faraid ak miiraas ak yépp nga xam ne ci moom la ñuy askane xam-xam boobu ca jamono jooja wala ca boor yooya moom moo ko jàngal nag yi jàng yi tàmbale ci alquran njàng mu njëkk mi
ba mu ko jàngalee ba waaw léegi de ba mu ko jàngalee tuuti nag ci la xool ab taalibeem bu ñuy wax Aliou Dia mu dénk ko sëñ Abbas ne ko na fay jàngee Aliou Dia moomu nag bi sëñ Mayoro di faatu boobu sëñ Abbas mi ngi am fukki at ak ñeent mais ca Aliou Dia moomu la nekkoon sëñ Mayoro nag liy wane ne waliyu la mooy moom ci muqaddamu Cheikh El Hadj Maalik la bokkoon loolu itam ñu bàyyi ko xel ña nekkoon ak moom ca Njaarne ca la bokk moom Mayoro mii di bàyyi sëñ Abbas liy wane ne moom ku mat la nag mooy avant muy faatu dafa dénk ak njabootam ñëpp mu woo leen ku nekk mu wax la ngay def ngir ñu gàttal ko lan la wax sëñ Abbas daf ne ko yow Abbas demal nga jàngi te bul jël bind benn bis bul jël bind benn bis loolu nag dinaa tëb ba bis bi muy faatu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Gaye radiyallahu taala anhu jàmbaari sëñ Abbas jooju dafa nettali ne dafa ñëw bis bi nga xam ne sëñ Abbas ci ëllëg sa la faatu radiyallahu taala anhu daf ko fekk muy liir téere bu ñuy wax al yawaqit wal jawahir am na sax ñu ko amul fi mu toll nii al yawaqit wal jawahir la doon liir mu ne ko sëñ bi ni nga toogee ak médecin bi lim la waxoon nga kii ko da nga ciy bàyyi xel maanaam nga téere yeeg kii yeeg yu mel noonu mu ne ko man de dama doon xool rek yii sax kii woon naa ko waaye sama baay moo ma waxoon ne ma rek bul jël bind 14 ans sama baay moom ma waxoon bul jël bind booba ci ñaata at mooy bi muy faatu boobu juróom-ñetti fukki at maanaam 14 ans ba juróom-ñett fukki waaw mi ngi fàttaliku booba kon ci diggante bi yëpp kon wasiye boobu la doon jëfee bu fekkee jëlul bind ci bi mu tëddee toll ci xaala booba nga xam ne ñaari fan la ca teg wala benn waaw ba muy man di am kattan kooku taxul moo tax li Cheikh Tahirou wax ne waxtaane ngeen nitu xam-xam loolu mooy mbir mi dëgg-dëgg ba mu jógee foofu nag comme bàyyam faatu na te waxoon nag bul jëli bind faaw mu laxas jàngi ci lay dem nag dëkk bu ñuy wax Roy Jeey soriwul dëkk boobu nga xam ne moom mooy Ngiig fa la jàngee ci góor gu ñuy wax góor gi Aliou Dieye fa la jànge alquran foofa mu doon jànge alquran nag daf caa am kalti yu ci am moo di ne njàng mi taxu koo demee noonu taxu koo gaawee noonu xel mi neexaay gi dëgg-dëgg taxu koo demee noonu waaye nag faaw lu am mu fittee ca nag faaw dara am mu fittee ca nag xel ma daati génn daati ibbeeku loolu nag mi ngi amee ci ba mu àggee ci saala saailun saar boobu suuratul maarij ba mu ca àggee nag ca ba ko sëriñ bi waxee yu bassaruunahum ci la xel mi daati tàkk ci saas léegi nag amatul xawaajis yu koy téye ci xam maanaam dana xam sax lu baree bari ci loo xam ne jàngu ko masalan arut mënuñoo xam ne diw moo jàngal suñu Abbas arut daanaka te ñi dàq wéy te ci loolu rek liñ koy taggee bari na léegi nag loolu mooy xel mi ca yu bassarunahum la ibbeekoo ba fi muy faatoo daanaka lu baree bari ci xam-xam léeg-léeg mën laqad bassarahu llah ma ngoog yu bassarunahum ma ngoog ndeysaan ca ba mu jógee ca góor googu nag temaa jël yu bassarunahum bind ko naan ko waaw di ci bari morom de mbir a ngi ci de sama xel mu naqari mii léegi nag ba mu jàngee foofu ca góor googa dafa tajeeg beneen góor gu ñuy wax Sàmba Ngoti Loo Bandeñ la dëkk mu ne ko sa alxuraan ji faaw nga boole ko xam-xam c'est-à-dire bul xaar ba mokkal alxuraan door a jàngi xam-xam te moom mi ngi doon jàngi mu ne ko da ngay bàyyi alxuraan ji di ko jaxase ak xam-xam bi alxuraan dina la fekk sa kanam yow da ngaa bokk ci ñi nga xam ne seen alxuraan ci kanam la leen di fekk maanaam doo xaar ba mokkal da nga fiy yàgg kon faaw nga kii boole ko léegi nag moo tax si Abbas daal di déparé foofu nag Roy Jeey dem fële nga xam ne moom la ñuy wax njeej ca boori Louga la boori njagu réy fa la jàngee nag ci góor gu ñuy wax Omar Diop góor gi Omar baayam mooy Serigne Gallaay Diop ma àndoon ak Cheikh Omar ca jihaad ja foofa la jàngee foofa nag la fa jàngee risaala la fa jàngee ak xalil ca juz bu njëkk ba baabule jaara mu tuxoo fa nag dem càmbeen jàngee fa ci góor gu ñuy wax sëñ Abdou Samb mu jàngee fa la tàmbalee ca baabuli jaarab ba jusu boobu jeex mu jeexal fa itam jusu saani ba daati continuer nag dem jàngi naxu nag ci Masar Diop dëkk bu ñuy wax Masar Diop góor gu ñuy wax Sanjeri Diop góor gi ñu koy wax Sanjeri Awa Jeey moom moo jàngal si Abbas naxu waaye naxu ba nag dafa am xew-xew bu ca am ndax si Abbas dafa ñëw Cheikh Ibrahima Diop Masar non Masar Cheikh Ibrahima Diop côté Touba la
masar gi nag boori sàkkal la jëm ndar du jooju masar yi dañuy bari tey wuute léegi sëñ boobu la fa xew mooy sëñ Abbas ba mu ñëwee comme moom xel mi tàkk na dafa ñëw ne ko man alfiya daal laa bëgg a jàng alfiya ndax jàng ajuróom déedéet mulxa déedéet te bëgg a jàng alfiya mu ne ko déedéet li nga ci xamul sax ci alfiya bi baabul laa an naafiyati lil jins fa laay dooree fa laa bëgg a doore góor gi ne ko yow naxu dafa am tartib échelle booy jaar boo ci jaarul day kii waa léegi demal ba suba ñun ordinaire yi dañuy jaar ci suuf mu xëy suba rek ordinaire moom ci suuf lay jaar mu xëy suba rek daati bind nag alaamaatul i'raab yi loolu mu ne su ko tënk fii naxaxa lil xamsati fil afa daat koy way ñëw jox ko ñu ko joxee nag góor gi xam ne yow xam naa ne yow da nga maa bëgg a kii rek kaay fan nga bëgg bala nañ tàmbalee foofu ñu tàmbalee laa naafi li jins mu mott li ci des continuer nag dem ndar ba mu demee ndar nag ca la dem ca sëñ Birahim Diop muqaddamu Cheikh El Hadj Malick boobu nga xam ne mooy xalifab Cheikh El Hadj Malick ci naxu góor gi Birahim moomu nag moom la ñu doon nax wi yu asrihi ca ndar moom moo jàngal sëñ Abbas lixmiraar bu ibnu buuna waaye itam fa la jàngee itam lixmiraar da mooy daj dëpp yi naxu fa naxu yam suñu gox yi moom loolu moomu fi daj foofu la ko kiiwee nag ca sëñ Birahim jàng fa ci sëñ Birahim tamit xam-xamu mantiq ilmu mantiq jàng fa ci sëñ Birahim tafsirul Qur'an foofu nag am na kilifa gu mag goo xam ne ñoom ñaar ñoo bokkoon daara jooju kooku mooy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ñoo bokkoon nekk foofu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh oustaz Modou Kama foofu la ñuy taxaw wan nga ñu jaar-jaar bu barkeel bu fees dell ak leer ak wilaya waaye sëriñ Abbas ni wilaya gi fësee ba ñëpp di ko gis xam-xam bi it noonu la fësee waaye ndike xam-xam bi ci jaar-jaar bu yaatu ndax tey li ñu fi limal ci ay daara ne sëriñ bi jaar na ci kon nag danañ mën a xam ne laa xarwa ci xam-xam bu ni mel foofu la ñu teg suñu baaraam dem ak rédaction bi bu ñu paree rek ñu ñëw ci ñaareelu pàccub émission bi jërë ngeen jëf macha Allah رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله – 17h45 sur les ondes de e-radio 90.3, c'est l'heure de votre journal en format édition spéciale entièrement ou presque consacré en tout cas au coronavirus et dans une poignée de secondes le développement.
À la présentation, Pape Malik Diaw, Serigne Saludem et Pierre Dian assurent la partie technique. Nous démarrons avec ce drame cité Air France à Kounoune. Une dame donc est morte dans sa maison. Selon les premiers témoignages, elle aurait été ébouillantée par sa belle-fille. La gendarmerie a donc ouvert une enquête et les sapeurs-pompiers ont acheminé le corps sans vie à l'hôpital. La suspecte mère d'un enfant de 3 ans reste pour l'instant introuvable. Écoutons les explications du délégué de quartier, à savoir Ibrahim Ndiaye. Il est au micro de Pera Sagna. C'est aux environs de 12 heures que j'ai été appelé. On m'a dit de venir constater un cas de décès, au niveau de ma cité. Bon, comme j'habite dans les environs, je suis venu. Effectivement, on a trouvé par la porte du garage, c'est par là où on est passé parce que l'autre porte, le portail était fermé. Bon, on est rentré, on a constaté que la dame était une dame sans vie qui gisait dans sa douche, quoi. À la douche, voilà. On a constaté qu'elle était ébouillantée, complètement ébouillantée. Par qui? Bon, d'après les renseignements, selon toute vraisemblance, c'est sa belle-fille. Sa belle-fille parce que, bon, elle n'était pas tout le temps d'accord. Bon, il y a des scènes de ménage continues, d'autant plus que la semaine dernière, j'ai eu à intervenir. Il faisait nuit parce que son mari donc le fils de la dame, alors qui est en Norvège, l'a appelé pour lui traiter de tous les noms d'oiseaux. Et puis pour exercer une représailles, elle a cassé tout ce qui est là-haut. À l'instant, Ibrahim Ndiaye, donc délégué de quartier à Kounoune, sur cette dame retrouvée morte dans sa maison. Nous reviendrons avec plus de détails. À Saint-Louis, les étudiants de l'université Gaston Berger réclament toujours justice pour leur camarade Mohamedou Fallou Sène. Ils l'ont fait savoir à l'occasion de la journée de commémoration qu'ils ont organisée ce 15 mai, jour d'anniversaire de la mort de Fallou Sène. Momar Alission. L'étudiant Mohamedou Fallou Sène a perdu la vie le 15 mai 2018 dans l'enceinte de l'université Gaston Berger de Saint-Louis. 2 ans après, jour pour jour, dans un contexte particulier marqué par la pandémie du coronavirus, les étudiants et les autorités universitaires commémorent cette journée. Ousmane Thiaré est le recteur de l'université de Saint-Louis. Ce qui est important pour nous, c'est d'être présent tous les ans, à chaque fois que ce jour est commémoré. Et nous en profitons pour prier pour lui, prier pour le repos de son âme, prier pour que le bon Dieu l'accueille dans son paradis. Évidemment, le contexte aussi fait que, comme je l'ai dit tout à l'heure, si vous voyez aujourd'hui autour de nous, nous n'avons pas beaucoup d'étudiants présents ici à cause de la situation qui sévit dans ce pays. Et il faut aussi en profiter pour prier Allah vraiment pour qu'il débarrasse toute l'humanité de cette pandémie. Et nous espérons peut-être revenir en tout cas à nos activités le plus rapidement possible. Après la cérémonie de récital de Coran et de recueillement, les étudiants continuent toujours de réclamer justice pour leurs camarades. Babacar Diang est le secrétaire général de la commission sociale des étudiants. Nous sommes aussi, comme à chaque année, venus ici pour nous recueillir auprès de ce monument, afin de montrer qu'une injustice a été faite et que peut-être jusqu'à présent, les étudiants sont en train de réclamer justice. Et que c'est dans ce sillage que, comme chaque année, la commission sociale des étudiants de l'université Gaston Berger de Saint-Louis ne manquera pas de réitérer son engagement dans ce combat de la justice. Les pensionnaires de Sanar exigent plus de considération de la part des autorités afin que des événements comme celui qui a causé la mort de Mohamedou Fallou Sène ne se reproduisent plus. Saint-Louis, Momar Alisnian, iRadio. Momar Alisnian, et des altercations ont été constatées ce matin au port autonome de Dakar entre les agents de sécurité à DP World et les transitaires. Ces derniers réclament de pouvoir payer leurs factures à temps auprès de DP World, un paiement sans lequel leurs marchandises ne pourraient être débarquées et pourrait leur pousser à payer des indemnités pour éviter d'en arriver à ce stade. Ils proposent donc un paiement simultané des frais de débarquement. Abdourahmane Di. Rien ne va plus entre DP World et les transitaires. Ces derniers ont aujourd'hui du mal à payer leurs factures dans les délais, un désagrément pour le déchargement de leurs marchandises, une divergence qui est ainsi à la base de ce rassemblement en pleine période de pandémie de coronavirus. Demba Sibi est leur porte-parole. Ce qui pose problème actuellement au Sénégal, au niveau du port, c'est un blocage au niveau des bureaux de paiement des compagnies de transport maritime. C'est ce que vous voyez derrière moi, des centaines, des milliers de personnes qui sont là, avec des dossiers, avec des conteneurs, qui ont fait 2 ou 3 jours derrière moi
et ils ne peuvent même pas payer leur conteneur. C'est ça le problème. Et pour que cette décongestion du port soit possible, l'Association pour la sauvegarde et la sécurité du transit et les acteurs portuaires propose un paiement simultané des frais de débarquement. La solution première, c'est quoi? De pouvoir payer Dubaï Port au même moment que vous payez la douane, les compagnies de transport maritime et le transport. Dans ce cas, il y aura une première solution. Deuxièmement, nous allons rencontrer la douane. Et si on rencontre la douane, on va leur demander que la possibilité de pouvoir payer les compagnies de transport avant de faire le guiné. Une fois le guiné établi, la marchandise doit être automatiquement délivrée. Et si la marchandise n'est pas délivrée et dépasse le temps prévu dans le contrat, ces transitaires devront payer des indemnités encore appelées surestaries qu'ils jugent trop cher. Si on ne paye pas dans les délais, les conséquences sont, on va payer des jours de surestarie qui sont tellement élevés, des jours de magasinage qui sont tellement élevés, et ça crée également un congestionnement à l'intérieur du port. Le port autonome de Dakar a quitté la 2e place pour être actuellement à la 6e place au niveau de l'Afrique de l'Ouest, ce qui est inacceptable. Des transitaires qui, à travers leur porte-parole, revendiquent plus de considération de la part de DP World. Abdourahmane Ly, merci. Parlons du coronavirus à présent. Le Sénégal, le point quotidien sur l'évolution de la maladie au Sénégal. Encore des morts, de nouveaux décès comptabilisés par le ministère de la Santé. La directrice de la Santé fait état par ailleurs de 121 nouveaux cas positifs. Nous l'écoutons, Dr Marie-Khemesse Ngom Ndiaye. Ce vendredi 15 mai 2020, le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1128 tests réalisés, 121 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 10,7%. Les cas positifs sont répartis comme suit. 119 contacts suivis par nos services, 2 cas issus de la transmission communautaire et répartis entre Guédiawaye 1 et Touba 1. 48 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 6 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation de l'hôpital de Fann 1 et de l'hôpital principal 5. L'état de santé des autres patients hospitalisés est stable. Le Sénégal a enregistré 2 nouveaux cas de décès liés au Covid-19, ce qui porte à 25 le nombre de décès liés à cette maladie. Le premier est un homme âgé de 58 ans, décédé à son domicile aux Parcelles Assainies. Le test effectué sur la victime est revenu positif le 14 mai 2020. Le second est un homme âgé de 60 ans, résident à Pire. Il est décédé ce vendredi 15 mai 2020 à 6h50 du matin à l'hôpital principal de Dakar. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale transmet ses condoléances les plus attristées à ta famille et à toute la nation et prie pour le repos des âmes des défunts. À ce jour, 2310 cas ont été déclarés positifs, dont 890 guéris, 25 décédés et donc 1394 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exhorte les populations au respect strict des mesures de prévention collective et individuelle. À l'instant, Dr Marie-Khemesse Ngom Ndiaye sur la situation du jour, directrice de la santé. Quel sort aux Sénégalais bloqués à l'étranger et que le gouvernement vient de rapatrier? Ils restent chez eux. Le ministère de la Santé parle d'une prise en charge à domicile, réservant les hôtels aux personnes déjà testées positives. Pour les compatriotes de retour, c'est juste une présomption de contamination en attendant de voir ce que la mise en quarantaine va donner. Là-dessus, les précisions du docteur Abdoulaye Bousso, le directeur des opérations d'urgence sanitaire. Aujourd'hui, le nombre de cas augmente et la capacité de prise en charge de nos structures de santé sont en train d'atteindre leur degré de saturation. Et c'est pourquoi la prise en charge extra-hospitalière a commencé avec l'utilisation de structures non hospitalières pour prendre en charge les patients positifs. Et aujourd'hui, cette prise en charge extra-hospitalière va aussi s'étendre à des réceptifs hôteliers. Et donc aujourd'hui, on a vu que par rapport à la capacité de nos réceptifs hôteliers, qui sont aujourd'hui occupés par la plupart des contacts, il est difficile de prendre en charge certains patients positifs qui sont actuellement à domicile et que nous sommes en train de manager. Donc c'est pourquoi, par rapport déjà aux voyageurs entrants, la décision qui a été prise, c'est de revenir à notre stratégie initiale, qui était de faire un screening de tous les voyageurs
à l'entrée. Toute personne suspecte sera isolée, prélevée en attente de son résultat. Et si cette personne elle est positive, elle va être transférée dans nos centres de traitement. Pour tous les autres passagers qui arrivent au Sénégal et qui ne présentent aucun signe, ces passagers seront laissés, ils devront rentrer chez eux et se mettre en quarantaine dans leur domicile pendant 14 jours. Donc aujourd'hui, c'est la stratégie qui est adoptée pour les voyageurs. Concernant également les contacts, depuis le début, au début, nous avions une prise en charge à domicile des contacts. Puis nous sommes passés à un confinement des contacts dans les hôtels. Donc aujourd'hui également, pour les contacts, la prise en charge va se faire à domicile. Donc les contacts vont être confinés à domicile et les réceptifs hôteliers vont être dédiés aux personnes positives. Donc c'est la stratégie actuelle qui va démarrer et qui nous permettra d'avoir beaucoup plus de capacité. Parce qu'aujourd'hui aussi, il faut noter que sur les instructions du ministre de la Santé, ce que nous voulons, c'est que nos hôpitaux ne soient pas transformés en hôpital Covid et que l'ensemble des autres maladies puissent continuer à être prises en charge dans nos structures de santé. Et donc, il est important aujourd'hui de pouvoir avoir d'autres lits, et ces lits, nous les trouvons aujourd'hui dans ces réceptifs hôteliers qui aujourd'hui vont être pour nous prioritaires pour les patients positifs. Ça, c'est extrêmement important. Et juste annoncer également, rappeler que nous avons déjà des sites de prise en charge extra-hospitaliers qui existent déjà. Au niveau de Guéraou, qui a déjà accueilli des malades. Au niveau du hangar de l'aéroport Léopold Sédar Senghor, qui a accueilli déjà des malades. Nous avons également un site de prise en charge extra-hospitalier à Sédhiou. Nous avons déjà des patients positifs. Et nous avons également un site de prise en charge extra-hospitalier à Bambey, où nous avons également des patients qui y sont. Donc ces sites vont être également développés dans toutes les régions pour nous permettre de ne pas mettre en saturation nos structures de santé. Il y a d'autres sites qui vont être opérationnels dans les prochaines heures. C'est le site de la base aérienne de Thiès que l'armée a bien voulu mettre à disposition du ministère de la Santé. À l'instant, Dr Abdoulaye Bousso, directeur des opérations d'urgence sanitaire. Parlons de la prière de ce vendredi 15 mai 2020. Contrairement à la mosquée de Touba et à Massalikul Djinan, à Rufisque, les portes de la majeure partie des mosquées sont restées fermées à l'occasion de la prière de ce vendredi. Les imams évoquent un grand risque de propagation du virus. Cependant, la mosquée du champ de course a prié, mais avant d'accéder au lieu, il faut se conformer aux mesures de prévention. Reportage Babacar Seck. La plupart des mosquées de Rufisque n'ont pas sacrifié à la prière du vendredi. À Diaoulène, l'imam adjoint juge l'ouverture inopportune vu la progression de la maladie. Imam Abdou Aziz Ndoye. Nous nous sommes dit depuis très longtemps, prions chez nous, restons chez nous pour ne pas ouvrir la porte au virus. Mais est-ce que ceci a changé? Non, au contraire. Le virus est en train de s'épandre. On parle de cas communautaires. Donc c'est pour cela que nous avons dit que nous allons fermer encore. La mosquée du mouvement Al-Falah au centre-ville reste fermée. Selon Imam Hassan Diouf, responsable de la prédication, il en sera ainsi en ce qui concerne Al-Falah au niveau national tant que toutes les conditions ne seront pas réunies. Nous, au niveau du mouvement Al-Falah national, ce vendredi, nous n'avons pas prié. Les conditions qui nous permettent de prier sans danger ne sont pas réunies. Nous voulons respecter les mesures édictées par les autorités. Tout n'est pas au point pour l'instant. C'est pour ça que nous n'avons pas fait la prière. Diomaye Mouride, au quartier Champ de Course, l'une des rares mosquées où la prière a eu lieu, des dispositions pratiques ont été prises, selon Mamoudou Mbakegei, responsable de la mosquée. Personne ne peut entrer sans masque. Tous ceux qui viennent sans seront servis. La mosquée a 4 portes, mais pour les entrées, une seule sera ouverte. Après la prière, toutes les autres seront ouvertes pour une bonne évacuation. Malgré l'annonce de la fermeture de la plupart des lieux de culte, des fidèles se sont dirigés vers certaines mosquées avant de se résoudre à rebrousser chemin. Babacar Seck, Rufisque, iRadio. Babacar Seck, merci. Et c'est d'ailleurs sur cette note que prend fin cette édition spéciale. Merci de nous avoir suivis. Merci à Pierre-Yan et Serine Saludem pour la partie technique. Nous serons de retour à 20h et 21h pour aussi parler toujours du coronavirus avec des éditions spéciales. Donc à tout à l'heure et tout de suite, ne décrochez pas votre émission Jotaay Magni. À bientôt.
Vous êtes sur e-radio. jërëjëf Serigne Pierre Dieng jërëjëf Seydil Hadji Malick Diaw mi doon jottali xibaar yi mbokk yi am nañu mbégte dellusiwaat ak yéen ci ñaareelu pàccu émission jotaayu mag ñi nag tey ñu ngi waxtaanee Serigne Abbas Sall radiyallahu anhu fa tabarakallahu di ci ànd ak it nag oustaz Modou Kama Thiaw lu jiitu ñuy dem ci xibaar yi oustaz Modou Kama mu ngi tolloon fu am solo te mooy Serigne Abbas Sall xam-xamam bu yaatu bi nga xam ne jàngkat yeeg doomi soxna yépp xam nañu ko te it nag di ko rafetlu mu ngi ñuy wax nag fan la Serigne Abbas jaar ak it nag xam-xam ci loxo sang yi nga xamante ni jot naa jaar ci ñoom ba jël fa ay bind fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin dañuy wéy rek ci wàllu woowu ba ci kanam tuuti bëgg nañu ci ñaareelu pàcc bi fa tabarakallahu oustaz Kama nga yeggali Serigne Abbas ak xam-xam waaye nag ku jàng ba am xam-xam ba noppi nag war nga am dund boo xam ne danga cay xamle foofu it bëgg nañu ñu ñëw ci Serigne Abbas Sall gannaaw ba mu xamee ba noppi nag nan la def ak xam-xamam. tabaarakallah xam naa ñu ngi tolloon ci sëñ Abbas ak kër sëñ Birahim fa mu xamante ak Alaaji Abdou jàngandoo fa ak moom ca daara jooja wax nañ ne fa la jàngee tafsir fa la jàngee lixmiraar fa la jàngee itam ilmul mantiq waaye foofa ca Ndar amoon na fa jeneen kilifa ju ñuy wax Ahmed Ndiaye Ndiak moo jàngal sëñ Abbas radiyallahu taala anhu ilmul faraid wàllu miraas foofa itam mook Alaaji Abdou bokkoon nañ fa nekk moo tax seen ànd bii ñu ànd nii ànd bu yàgg la àndu xale àndu njàngandoo àndu mbokkoo ànd bokk ay aw askan ndax askan wa dama ko tëb rek waaye bu ñu leen boole woon Cheikh El Hadji Malick ak sëñ Abbas ak Alaaji Modou Wade daanaka dañuy teere ji ci menn ma moo tax nag foofu la jàngee faraid ci góor googu waaye itam jàngee ilmul hayat ilmul falak ci naar bu nekkoon foofu ñu koy wul Ahmed wul Dusmi Ashingiti moom moo ko jàngal foofa waaye Thierno Saïdou mi nekkoon Ndar ca boor yooya moo ko jàngal ilmul faraid ilmul balaaga maani ak bayaan ak badi ak gaa yooyu xaritu sëñ Taayiru yi ñooñu mi ngi ko jàngee ci Thierno Saïd Nourou moo tax wala wax nañ ne itam uqudul jumaan bu Suyuti moom la fa jàngee ci moom koo xam ne nag jumaan bu Suyuti moom la fa jàngee ci moom fa tabarakallahu ñu ngi jéggalu ci dagg gi ñu lay dagg dañuy rek jël ci ligne bi kenn ci kilifay kër gi fa tabarakallahu suñu juumul Cheikh Chérif Sall lay doon asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah si Tahir wallahi Cheikh Chérif ñu ngi lay nuyu bu baax Sall marhaba alhamdulilah ñu ngi lay fay bu baax tabarkal am nañu mbégte lool Cheikh Chérif am nañu mbégte nga tàbbi ci émission bi ñuy defal Serigne Abbas Sall jërëjëf am nañu mbégte ci ni ñu la xamee nga bokk ci njabootu Serigne Abbas jërëjëf di la ziyaara di jaare ci yow di ziyaara suñu kilifa googu Serigne Mansour ndeysaan ñu njabootu Serigne Abbas yëpp taalibe ak soppeek ñëpp jërëjëf Serigne Chérif bismillah lan nga ñu mënoon baaxee ñu ngi nuyu ñi nga bokkal jotaay jërëjëf ñu gëj a gisa lool tabarkal wallaahi ñu nuyu Oustaz Khalil jërëjëf Sall ak sunu jarbaat boobu Modou Kaba tabarakallahu fiikum muy borom xam-xam bu ànd ak yar bu rafet macha allah mu mën a wax ci maam Abbas tabarakallahu radiyallahu anhu comme ni ngeen ko waxee rek moom kenn la ci mag ñi ci wàllu wayee kooku Modou Kama moom moo ma ci gën a xam di wax ji may wax nag di leen gërëm ci turu docteur Mansour di sunu mag di sunu sëriñ di sunu xarit toujours daf ma koy nettali moom bi muy defee doctorat ba ñibbi ci Sorbonne 61 nee na sëriñ bi daf ko ni ko léegi ñëw nga mu ne ko waaw xalifa Serigne Abbas docteur la docteur Mansour mu ne ko waaw léegi loo indi nga diplôme mu ne ko waaw mu ne ko kaay nag ñu tàmbali ma nit
ma di la testé. nee na sëriñ bi téye na ko ay weer. mel na da koy jàngalaat ba mu ba li mu bëggoon yëpp mu ne ko waa léegi kon bokk sa diplôme bi nangu naa ko xoolal ma loolu. ku jàng doctorat bi ñëw nga ne ko kaay ñu tàmbali waat. xam nga moom lim daan te daan na wax ju am daan na wax ni moom du sëriñ bu ko kenn sëriñ. nee na moom yeetekat la. waaw nee na moom yeetekat la te daan na wax ni itam. am na bis ñu nekk ma jógee Égypte 1980 ñëw vacances. fekk boobu ñu ngi fa maag Serigne Moustapha ndeysaan rek yal na yàlla yërëm ko ñu di jëw Serigne bi ci jàkka yeeg institut yeeg di bëgg daal mu defar kër goo xam ne bu ñu ñëwee ci li ñu nekk vacances. ñu wax ba suñu xol seen saay bi ñu ñibbisee. Serigne bi ma ñëw nuyu ko mu nuyu ma ni ma kay fa xaal ma ne ko alhamdulilah mu ni ma waaw mu ni ma Chérif docteur lan la ñu bëgg ci moom. mu bari kër wala mu mën a faj. allahu akbar. man ni pat man xam naa li ma wax ma. booba ñu nga kër wax xam nga ni jàpp na la. wallahi ak koor gi mu ni ma sama docteur bi mën a faj moo gën sama docteur bi bari ay kër. wallahi mu ni Chérif rus naa di am kër goo xam ne ku ñëw ni rafet na. allahu akbar. mu ni ma xanaa xamoon ni Chérif mu joxañ ma baaraamam bu tedd mu ni ma xanaa xamoon dafa am ñenn ci nit yàlla yi ñoo xam ne dañoo am lu mel ne caméra ci seen wet lañ leen yàlla ko teg ci seen kanam. lu ne lu ñu bëgg xam gis ko. mu ni ma xamoon ni am naa ko waaye du ma ko ubbi. am naa ko waaye du ma ko ubbi. waaw mu ni ma bàyyi ma ne ko boo ko ubbee àddina tukki nii la ko wax. wallahi ba pare moom li gën a yéen see paay moom daawula wax. ndax julli ji nga dee daf la daan wax gisuma la ci jàkka ji. ñun bi ñu nekkee xale Louga bu ma bëggee dem Ndar ndeysaan nam sama yaay. damay ñëw ci buntu jàkk yi 5 heures du matin xam naa ni dana julli. su ma ci gisee ay yoon day kontaan ci man nag ni ma loo bëgg ma ni ko Ndar laa bëgg dem sama yaay. ndeysaan xoolal moo lay jiite fajar. tisbaar timis ak lu jafe nga ci sëriñ lu jafe la. ak ci toll ci àddina ubbiku nga am barke. ma ne àddina ubbiku nga am barke ba pare daan nañ dox misaal yu rafet yu daan na wax ni Chérif bu dee baaraam bu metti nga dagg sànni dina mujj doo amati baaraam bu dee baaraam bu mettee da ngay faj waaw bu dee ku baaxul da nga bàyyi ko doo nekkee kenn daan na ma wax yooyu xoolal ma daan na wax ni itam moom bàyyi leen waare yi te yeet parce que waare di waar nit nee na boo ñëwee di wax ay nit fekk muy nelaw nee na nga tiim ko di wax nee na ma fay nee na da nga koy yee ba mu jóg nga ni ko dama ni mu ni la loo wax nga wax ko li nga ko bëgg wax nee na bàyyi leen waare yi te yeete ay wax ay miracle nee na du wax ne da ngay yee nit ki ba bu demee mën a yekkat am na benn taalibeem ca ngeen gi neew toog lu yàgg gisu ko benn nit ñëw ci sëriñ mi mu ni ko ànd diw mu ni ko ma nga fa mu ni ko ci lu mu ne mu ni ko fa nga ko tegoon daal kuy roy ci salaatul mustaqim moom lay roy mu ni ko boo demee ni ko bu mu ñëw mukk di ma seet la ne ci loolu ba ëllëg ñu daje ci yàlla macha allah xam nga yooyu ay misaal pare ci saay xam nga doomu sëriñ bu ñu la demul sa kiddi bi nga nekk xale rek àddina tukki doo xam dara parce que da ngay nekk ci kër gi ñu la mag bàyyi di la jox cër di fóon sa loxo yooyu moom nag dafa damm suñu kii di ci xamal ni génn lañ seen bopp waaw xamal ñu ko c'est-à-dire ñu mu ni leen kuy woote ak sëriñ ci yéen te nangu ko na nga xam ni sëriñ du nguur sore na ko waaw ndax nee na ku bàyyi ñëpp yaakaar la di daw ci yow ngir yàlla nee na xamal ko yàlla loo ci xam te mën ko ci sunna nag waaye ne bu ko yar ci sa bànneex waaw nee na même boo amul sax loo ki nee na fayal nit ku mel ne Tahir ak Oustaz Khalil mu di ko yar jàngal ko yàlla ndax nee na boo ko wanee sa bopp àddina tukki xam nga loolu daf la ci yar ba ñu xàmmewu ñu ay taalibe ci ñun amuñu ko xam parce que loolu yaruñu ci xamuñu loolu waaw ndeysaan benn bis mas naa koy attaayal mu bëgg mu ree xam nga nit yàlla muñam dafa baax nga di ko gis mu ngi sëgg ma di ko attaayal ba pare ma wax booba yàgg na booba maa ngi jógee vacances ma ni ko papa sa waxtaan wi bu bëree ci taalibe yi bu ñuy yeewoo ñun duñ leen mën a jariñoo ci de ndeysaan wallahi boo dama bëgg mu mais dafa sigg xool ma dafa réelu yàgg ndeysaan sigg ni ma Chérif xam naa sax da ngay kaf ni ma waa Chérif mu ni ma bu njëkk buuru fi nekkoon ak dak ak doom ak bàyyi allah
mu ni ma sëriñ si ñëw ni leen buur yi léegi nguur xaraam na dañ dag waru fi am yàlla la ñu war a jàmm ma ne ko waaw mu ni ma sëriñ bi nag ba mu ñëwee fa buur ba toogoon la toog bëgg a nekk buur waaw taalibe ay léegi nag mu ni ma waa chef mu ni ma waa léegi ñaar yooyu ban moo ci gën a baax yow taal kii ñëw bàyyi léppam ni la kaay nga xamal ma yàlla léegi da nga koy def comme na buur ba defoon dag ba wala ni bàyyi def doom bu ci gën ma ni patt rek mu ni ma déedéet mu ni ma bu ko deful comme sa doom def nga musiba def nga la buur ba nekk ma yooyu la ñu daan wax wax yoo xam ne daan na ma wax ni booy wër kéwal ba gis ko nga diir ko war ko jam fii ak daanwul bul geesu ndax boo geesoo kéwal ga rëcc la waaw nee na boo ko jamee ba mu daanu nga wéy olbatu ko ni ko loo wax mu la Cheikh Tahir da mi ngi fi nga ni alhamdulilah nga gàddu su kéwal waaye bu dee ni ñu geesu nga geesu nee na doo dem fekk waaw te daan na wax ni tam moom mosul dugg ci lu mu mën daan na wax ni man Abbas mosuma dugg ci lu ma mën parce que wala fi dañuy wax ni defal loo mën boo tëddee nelaw nee na kon doo di àgg fenn ci nee na doo àgg fenn waaw kuy def loo mën doo àgg fenn ay njàngalem la yu ñu daan jàng macha allah mu riche lool ci yu bare te foo jullee nag mën la julli gi baaxul foo jullee parafa donc xam nga rek suñu julli réew gi mais moom loolu daf la ci gën a yar ci wàllu julli nga dalal ko donc daf ñuy def daal yar ci yoo xam ne mu'jizaat yooyu duma ko wax yooyu ustaas ak xam-xam beeg yooyu ñun ci ni mu doon muamala bi macha allah loolu moo ñu ëppal solo Serigne Chérif ak ni mu fonke woon nit loolu moo ñu ëppal solo ak ni mu joxe woon nit ceeb waaw moo ñu ëppal solo donc c'est pas ala kulli xaal kontaan nañu jërëjëf barakallahu fiik di ñaan yàlla rajo bi insha allahu qariban mu nekk télévision bu mag wallahi seen rajo la télé bi it seen télé la macha allah bokk ngeen ci barab xam-xam yi ci télé yi nga xam ne seen wax dafa rafet parce que tam ma wax leen la nit ñi am na ñoo xam ne dofuñu de ñu ngi déglu ñu ngi leen di déglu jërëjëf waaw ñu ngi leen di déglu parce que wax dafa metti waaw moo tax mais yéen fi ngeen teg seen tànk daal lépp rafet na tabaarakallah jërëjëf Sall Khalil kontaan nañu trop jërëjëf di leen gërëm ci turu docteur Mansour macha allah di ñaan yàlla na doole leer ci yéen amiin yaa rabbal di leen ndokkeel tam ci asul awaxir xoolal bi ma ko ne papa laylatul qadr kañ la moom mi ngi def le 26 lay def d'accord mais xamulu ma muy monsieur laylatul qadr defal koor gi muy sa laylatul qadr ndeysaan xoolal ma lii macha allah ba pare asul awaxir yi dafa daan nekk ca Ndar ca jumaa ja moo ko dafa la daan tëju fukki fan yëpp moom daf ko def muy laylatul qadr xayru min alfi barakallah radiyallahu xam nga kooku kon du la rëcc déedéet wallaay du la rëcc ngeen ma bàyyi ne nag parce que ki ngeen invité moomu ëpp xam-xam ndeysaan moomu ëpp xam-xam ci njàngat mi ndeysaan dama doon ziyaare rek kontaan jërëjëf barakallah macha allah yàlla defal leen jàmm barkeel seen rajo boobu tabarakallah mu dem ba nekk télé ba itam lépp lu ngeen ci wax rek yàlla na nekk njëriñal nit ñi macha allah bu ko nit ñi jëriñoo yàlla fabaat gi bi sotti ko ci jërëjëf Seydi Sall jërëjëf Sall jërëjëf macha allah amiin jazakumullah xayran macha allah jazakumullah xayran Serigne Chérif Sall am nañu mbégte lool ci duggam ndax seede la ci témoignage u kër ga mbégte mu ñu am ci émission bi ndeysaan waaye itam daamu gu ñuy daamu ki ñu fi yabal bàyyi guñ ko bàyyi xel ndeysaan waaye itam andil nañu lu am solo ci Serigne Abbas te loolu moo ñu ëppal solo émission bi dañuy wax ni émission jàngale la dëgg la dañu bëgg ndaw yi koy déglu gu ñu xamee ni Serigne Abbas borom martaba la boroomi may la ba noppi nag mayam yooyu ak martabaam yooyu nan la ko dunde ci kaw suuf macha allah ci façon bu ñu mën a roy ndeysaan ndax wax nañu ba tàyyi may kenn du ko roy martaba kenn du ko roy ki yàlla may lam ko may moom la ko may mënoo ko caa roy ndax wax bi la du kas bi lu ko yàlla may la mënoo ko caa roy waaye nag bu ko jëfandikoo ci ni ñuy dunde nga mën ko caa roy wax na fii Serigne Abbas li ñuy wax persévérance lépp lu muy def da koy def ba bu jeex ba mat sëkk da koy def ci façon bi gën a mat booy dàq kéwél boo ko dee rëbb bul geesu fii ak kéwél ga daanuwut ak kéwél ak ni maanaam bul gaaw a naagu wallaay boo geesu rek bu dem ñi ngi ci corona ñun fi toll sonn nañ ci corona bi te demaguñu fenn te yëf yaa ngi fi di faat di raay di def waaye am nañu naagu persévérance am nañu naagu donc loolu persévérance
waxaat la ci ay jikko yu bari maanaam nawloog sa taalibe wan sa taalibe ni ko sama nawle nga dama laa ëpp xam-xam ëpp la mbaax nga di ko wut si ci man waaye dama laa war a nawloo waaye doo sama dakk waaye métaphore bu garaaw boo xam ne nii ñun ñi sant Fall dëkk Kajoor mën nañ ko dégg te xam nañ ko mooy buur a fi nekkoon démb waaw sëriñ yi ñëw ni bàyyi leen yéen buur yi nguur gi ñu nangu nekki taalibe bu ñu bëggee wëlbatiku nekki sëriñ nekki buur te nekkoon i sëriñ loola muskila bu rëy loolu tam indi na ko muy lu am solo duñu yàggal dañ ko doon sant rek di ko gërëm macha allah ñu bàyyi sëriñ Modou Oustaz Mouhamed macha allah àggale incha allah Oustaz yow it yaa ngi woon fu am solo te mooy njàngu sëriñ bi ci njàngam mu mag mun nga wax ne côté universitaire bi macha allah étude supérieure macha allah ñu ngi jaajëfal ak di nuyu sunu sëriñ Cheikh Mouhamed El Habib ndeysaan di doomu sëñ Abbas radiallahu taala anhu di it ku koy roy comme ni ko mbooloom njaboot sëñ Abbas gi yëpp ci góor ak jigéen ci jikko boobu la ñu nekk wallahi yitte ak wone cofeelam ci émission bi ak kër gi rek moom moo waral woote bi ndeysaan ñi ngi tolloon ci sëñ Abbas ak jàngee na ci sëñ Birahim jàngee na ci sëñ Ahmed Jaay Diak jàngee na ci tamit Ahmed wul Dismi ilmul ahyaat wal falak jàngee na ci Ceerno Saidu Nuuru itam li nga xam ne moom mooy balaaxa yooyu yëpp nag bi mu ko jàngee ba pare dafa am kóllëre ak ñooñu saa yi sëñ Abbas li mu gën a am mooy kóllëre ku ko mos a xamal dara ñoo Oustaz Ahmed Loum Samb sunu wayjur la Ahmed Loum Samb mel na Ahmed Loum ma ngoog mu nett li ma ne mu nett li ma ne sëñ Abbas daana ko jox xaalis te xaalis bi mu ko daan jox dafa am góor gu jàngal sëñ Abbas xalil bi ma la doon wax léegi muy sëñ Abdou Samb maamam la da koy jox ne ko sa àddiya maam comme gisatul maam ji sa àddiya maam ndax daana ma mos na ma jàngal noonu itam na amee woon kóllëre waaw noonu la amee kóllëre ak Thierno Saïdou Nourou noonu la amee kóllëre ci sëñ Birahim way na ko marché bu yéeme noonu la amee kóllëre tamit ci képp ku ko jàngal même léeg-léeg mën na utiliser benn baat ci biir wayam am na fu mu waxee ci wax di wax ci sànjari foofu maqaali yaa samiri mu jékki-jékki mu ne man daal samiri bi ma wax sama sëriñ dafa naqar na ko daal samir daa xaw a dafa xaw a moroomee waaw noonu la fonkee kilifa ku ko jàngal ku may bokkal di ngondal ma ngoog may bokkal ngondal waaw te daf doon firi rek loo xam ne ci naxu la jëm moo tax léegi nag bi mu jàngee ba noppi nag radiyallahu taala anhu dafa toog di jàngale ci Ndar toog na fa lu mat fukki at ak juróom yoo xam ne day jàngale alquran day jàngale alquran matière yeeg yëpp lim jàngoon lépp la fay nekk di ko jàngale foofu ci tafsir di jàngale fiqh jàngale mantiq sarf luga yëpp mu koy jàngale fukki at ak juróom yooyu bi mu fa toogee nag taalibe yi am ñoo xam ne yàlla moo leen wommatal ñuy wut ku ñu àndal ca wàllu yàlla te sëñ Abbas leen junju ñooñu di ko wëri nag di agsi mën nañ cee lim sëñ Assane Gaye way juru Serigne Cheikh Tidiane waaw ak ñooñu léegi bu ñëwee ba ci place bi foofa dootul mën a nekkati këru daara ndax Ndar comme ni nga ko xamee du dëkk boo xam ne ay taalibe mën nañoo bari ba noppi nga am looy lekk ak looy naan ak looy kiiw ak yooyu kon faaw sëñ bi génn dëkk bi dem nag wuti foo xam ne moo ko moomal boppam ànd fa ak ñii mu àndal nii di jaamu yàlla ak di jàngale ak di def méthode am bi nga xam ne noonu la gisee yar ci diine noonu nag la tàmbale nag avant muy génn Ndar sax muy commerçante jaay ay géej ak jël ko jox ko kenn benn taalibe mu yóbbu ko feneen di ko jaay ñu indi bénéfice bi waaye affaire bi du dox ndeysaan mu ne léegi nag faaw mu génn kon dem ci àll ba avant muy dem ci àll ba jël ngooñ lebee ko fenn jaay ko ngir am ci bénéfice boo xam ne taalibe yi mën nañ ci dund ba pare njàng bi di continuer waaye affaire bi du dox kon faaw nga génn Ndar ci la génn nag dem fu ñuy wax Kayel ci booru Mbàkke fa la nekk ak taalibe yi nag ci góor gu ñuy wax sëñ Moussa Thiam góoru murit la waaye ku bëgg sëñ Abbas moo daan boucher la woon mais daf daan wutal taalibe yi ci yàpp wi di leen ko jox ñu ciy xéewloo waaye foofu itam liggéey ba taxu koo dox sëñ Abbas bàyyi foofu dem Càlle dëkku maamu sëñ Alioune Sall miy wax ci rajo bi la sëñ Balla Sall ak ñooñu léegi foofu nag nekk na fa ay mbokkam lañu ndax Sall gi yëpp Fuuta la ñuy teere waaye itam mbay ma ak mbir ya day mujj ak sooxe am ca ba nga xam ne ay bor day ñëw wala am yoo xam ne dañ ko war a fay te fay ñu ko nangam léegi faaw sëñ bi itam bàyyi foofu dem wuti feneen maanaam loolu mooy xayaat bi nga xam ne
xaraki la nga xam ne toujours dafay yëngatu di wuti leneen noonu la dem nag ba Serigne Cheikh Tidiane Wade doomu nijaayam la waaye itam taalibeem la pour ni nga waxee rek sëñ Abbas ni muy dégloo nit ak nitam taalibe yi ak ñoom da leen di considération goo xam ne day jël seeni conseil kenn ka ca ñoom Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Wade moo nekkoon ilimaani Louga moo ko wax ne ko faaw ñu dellu njàmbur ca sunuy mbokk ndax fii boo demee ci ay mbokk jàmbur wala nga dem ab dëkk doo mën a yaatu wala doo mën a amal sa bopp li nga xam ne moom nga bëgg léegi faaw nga jóge fi dem boo fa jógee dem nag dem fa la dem Njaagu Rëy waxoon naa la Njaagu Rëy fa la ay maamu dëkk fa la dem nag di fa bay di fa kii ànd ak taalibe yi ba tey yarge ci yàlla mi ngi tàmbali ndax foofu diggante ci trajectoire bi ci diggante bi la bind téere bu ñuy wax dalilu saari ila tawxidil malikil baari tawxid ashari la doon firi foofu yaqulu afqaru al abidi al waahi li rahmati al ganiyi abdullahi waaw ki nga xam ne mooy muridu cheikhina tijaani al ashariyu al malikiyu al madhabi muridu cheikhina tijaani al mashrabi moom bi mu koy bind boobu daanaka ay fanweeri at daanaka amu ko 26 ans la ko bind tawxid ashari boo xam ne dafa lënt ci xelu ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak di jàng ak ñi nga xam ne université lañ nekk ci wàllu tawxid googu foofu nag la jógee nag tàmbali nag nekkoon faaw mu dem sañ ci dëkk ci la sanc nag dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi damay rëppatal comme ni ko sëñ Taayru di waxee 1950 mu sos dëkk bu ñuy wax Aynu Maadi ca boori Njokk Sàll bi mu defee loolu nag foofu mooy fi sëñ Chérif mii woote dëkk bi mu am tam tudd Aynu Rahma dañ koy romb fa dëkk ba nekk foofu moo doon Aynu Maadi xanaa dëkk boobu la sëñ Abbas kon njëkk a sanc sëñ Abbas moom la njëkk a sanc mais toogu fa daf ko sanc toog tuuti rek am ay mbir yu xew mu daat fay jógee bi mu fa jógee nag la dem Taaba diggante bi yëpp nag am na koo xam ne faaw ñu junj ko même mu ne suñoo waxtaan li mu am ak sëñ Abbas te mooy Chérif Mouhamad Lida bu ñu mënee wax sëñ Abbas di way sëriñam nit kooku lañ mën a joxoñ Chérif Mouhamad Lida Mauritanie la jógee ñëw gisanteeg sëñ Abbas ci gisante ba sëñ Abbas ne ko directement yow yaay sama sëriñ moom directement mu ne sëñ Abbas yow yaa ma tax a ñëw ci àdduna maanaam c'est-à-dire dama doon toog di la xaar ndax tarqiyataka hiya muhimmati fil xayaa maanaam yéegee la ci yàlla loolu mooy sama objectif ci àdduna bi fi mu toll nii fu nekk nag dem dafa yàgg na ci réew mi yàgg na fu nekk waaye sëñ Abbas moo ko taxoon a jóg sëñ Abbas moom nag kooku la àndal ci taw jihaad yëpp kooku moo koy wax barab sàngam war nga faa sanc barab sàngam war nga faa dem war ngaa def nàngam war ngaa taarif ci nàngam war ngaa dem dëkk sàngam moo ko yabal nag ñaari dëkk ca Saalum mu dem defari ko ñaari dëkk waaw ca la taxawalee dëkk bu ñuy wax Taaba ci 1951 waaye itam ca lay taxawalee dëkk bu ñuy wax Xaayra ca 1967 man foofu laa juddoo foofu laa dëkk macha allah ci taw ji xaatam ak i mbiram ci la koy wax tamit li nar a ñëw ne ko da nga am nangam ak nangam da nga dekkal juróom-ñaari place wala juróom-ñaari dëkk yoo xam ne say dëkk lay doon wala yow lañ fay waxtaanee loolu di nga ko am di nga am nangam ak nangam yu bari dana ko wax léegi nag ànd ak moom nag ànd bu yàgg mu ne su wax diggante bi xóot gi mu xóot ak la mu ko ca wax yépp waaye dañuy gaawal rek sëñ Abbas bokk na ci yim taxawal gannaaw Xaayra gannaaw Taaba taxawal na jàkka ji ci Louga 1953 jàkka ja ca Ndar 1957 école bi ci Louga ñu ibbi ko 1988 naka noonu mu def diiwaan shi'ri yi boo xam ne xam naa ne dinañ ci ñëw ci kanam waaye lépp nag faaw nga comprendre ne sëñ Abbas bi mu koy def daf koo def ci jamono joo xam ne dafa metti maanaam du caagee ne benn waaye bu jaar ci benn tapis rouge ñu ko jeté ay fleurs waaye dafa jaar ci ay jafe-jafe ak ay gàllankoor yu taxaw ci kanamam ne ko li nga bëgg du fi amee ci xuus-xuus googu nag ak at yi ni mu jegee nii li ma lay wax 51 53 57 50 nangam ci la taxawal loo xam ne xajul ci dundu doomu aadama suñ ko misaalee su fekkee ne doomu aadama boobu dafa am ñu taxaw ngir barrage ko nag ngir liggéeyam bi bañ a egg muy xuus ci loolu ak di taxawal yii mu taxawal yépp nga xam ne daanaka néew na ñu mën a tudd koo xam ne taxawal na loolu te yàlla tax ci xam-xam ci diine taxawal ay jàkka taxawal ay école def ay dëkk yoo xam ne def na ci ay way yi daf cee wax ne dëkk bi li tax ma sanc ko way yi sax bëgg nañ ci dara waaw li tax ma sanc ko insha allah wala fii ma ngoog li tax mu ne dëkk boobu li tax ma sanc ko dëkk bu mu tudd rek muy Taaba muy Xaayra day wax ne li tax ma sanc ko ussisa bi taqwa li tax ñu sanc ko ragal yàlla ak di ko jaamu ak koom gu lew képp moo tax dinaa nettali benn kii boo xam ne Sëriñ Mor Talla Dia taalibe Sëñ Abbas la bu nekk fële ca Kaolack
ku jeex ci sëñ Abbas radiyallahu noonu la taalibe sëñ Abbas yëpp mel daanaka sëñ Moustapha Niang sëñ Assane Gueye sëñ Cheikh Tidiane Wade ak mbokki ndar yeeg waa groupe Kaatak ñëpp ay taalibe sëñ Abbas yu jeex ci sëñ Abbas mu nett li ma ne ñu ziyaare ko ca Kaolack mu wax ne sëñ Abbas bi ñu ñëwee Taaba nekk fa dafa ñëw sëñ Abbas dëkk yooyu sanc ko rek dem yoonam dafay ñëw toujours di nemmiku mbir yi mos na fa ñëw daal ne leen daal laa leen bëgg a yëgal tool yi moom ku mu neex nga dem ku mu naqari nga toog jàkka yi nag moom ku mu neex nga dem ku mu naqari nga dem c'est-à-dire jàkka ji mooy objectif bi tax ma indi leen fi tool yi nga xam ne samay mbir la ku mu neex sax bul demati ci tool te mën ngaa dëkk ci dëkk bi moo tax it ba nga xam ne mos na fa ñëw ab fajar ak si fa fajar ñuy noddu te affaire ba yéex daanaka nit ñi ñëwuñu wër wala noddu nga xaw a yéex ba nga xam ne wax nañ ne sëñ Abbas moo salaato léegi nag booba nag daf ne nag kon léegi nag dëkk bi nañ ko kii ku nekk dem sa yoon su fekkee ne salaatu nangam ak nangam. su fekkee bañ nañ la salaatu. macha allah su fekkee ne dañuy tardé julli. léegi daanaka jaratul ñu fi toog mën nañu dem. tardé julli. mu ne nañ tas dëkk bi jërëjëf oustaz Mouhamadou Kama xam naa ne li ñuy jot ci ñi bég bari nañu. Chérif fa tabarakallahu gannaaw duggam ba ci kër xalif gi sax ñu ngi jot seen i message ñuy wane seen mbégte bu baax a baax a baax ci méthode bi nga xam ne yaa ngi koy waxtaanee ci Serigne Abbas. léegi nag dañuy jaabal. ndax même téléphone bi li muy sonné fi mu toll jéggi na dayoo. lan mooy wàccuwaayu Serigne Abbas Sall ak tariqa tijaniya benn laaj la. xam naa laaj bu yaatu lay doon waaye nga bëmbëstalul ko ndax Serigne Abbas foo ko tuddee di nga wax ak tijani bu baax nga xam ne digganteem ak Cheikhu Tidiane dafa jaxasoo ba nga xam ne nekkatul ñaar benn la. ban relation la Serigne Abbas rahmatullahi alayhi amoon ak kilifa diine yi mu bokkaloon réew mi. incha allah macha allah loolu nag dañ koy lu émission la. dañ koy jéem a tënk nag ci minutes yu gàtt. mooy sëñ Abbas ci kërug Tidiane. la gën a at wax naa la maamam. moo tasaare woon mbir mi. laata Cheikh Sidi Hadj Malick di gane àdduna. bi mu ganee àdduna itam. bokk na ci maamam jooju di El Hadj Ahmadou Wade bokk na ñi favoriser El Hadj Malick moom moo gis El Hadj xam li ci moom. te doomi Ndar du gaaw a miin nit. ba mën koo jiital wala nangam. waaye moo leen di kiiwal xam-xamam naan leen jàmbaar nangam ak nangam. waaye itam wilaaya El Hadj Malick dugg na ci biir loolu tafsir ko dafay gudd. waaye bokk na ci ñi nga xam daal jihaad nañ lu bare ngir xamale nit ñi ak Cheikh El Hadj Malick ba wax ne képp koo xam ne moom nga àndaloon taalibe mi nga nanga dem jàppi ci El Hadj Malick mii. kooku nag mooy maamam. way juróom wu jigéen di soxna Fatou Wade di ab tijaan boo xam ne werd wi ñu wax ne moom lay def par jour jafe na góor ñi waxuma la ak jigéen ñi waaye itam way juróom wu góor nekk koo xam ne Cheikh Sidi Hadj Malick la àndoon ca Njaarne bu ñu daan wax Sayyidul Qawmi moom moo fi indi woon tur boobu kooku nag ñoom ñoo meññi kon kii dafa meññee ko ci kërug tijaan loolu nag daf koy def tijaan boo xam ne du bokk ak yeneen tijaan yi dafay am particularité buy am ci jëmmam ji léegi nag loolu nag di ko toxal nag muy dox ndànk-ndànk. xanaa loolu tax muy wax fa kaw nii walida ruuxi. waaw léegi nag loolu fin ba la incha allah waaw léegi nag ci loolu nag la amee connexion. ak kilifa tariqa bi yépp nga xam ne ku nekk sëñ Abbas séq na ak yow. kóllëre goo xam ne dañ koy waxtaanee ilaa yawmi diini ku nekk itam wax na ci yow wax ju rafet joo xam ne dañ koy nettali di ko waxtaanee ba ilaa yawmi diini lu nit sori te bokk ci tariqa bi sëñ Abbas jokkoo na ak yow loolu tariqa la suñ génnee def lislaam da ngay gis ne képp kilifa ak lislaam gu nekk fii ci réew mi te sa doxalin rafet ànd ak sunna gi mu jàpp ne mooy sunna waaw ndax bu xawee mooy day def nii léegi nag koo xam ne jàpp na ne ni nga defee nii la moom jaxasoon ak yow moo tax mu xool nag ijaazaat yi am wala kër yi am kër gu nekk mu dugg fa naan fa ci biir tariqa bi jël fa lijaaza ci biir Sénégal ak ci bitti masalan bu ñu jëlee kër Cheikh Sidil Hadj Malick am na lijaazab Cheikh Mouhamadinil Mansour si ibn al Hadj Malick radiyallahu taala anhu am na lijaazab Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu sëñ Babacar sax lijaasa bi dafa jéggi dayoo ndax sëñ Abbas dafa bind benn téere benn xasida bu tudd mala al qalba déedéet maalal fuaadu ila badri du jënnaati gaythil anaami ila qutbil bariyaati najli rasuli mumiddil awliyaai maan cheikhil machaayixi bal baytul wilayaati ba xasida ga jeex
mu won ko sëñ Babacar Si sëñ Babacar ne ko Abbas yaa wax lii mu ne ko waaw mu sëgg ndeysaan rangoo ñu tuuru mu génnee ci kunnaasam bind ijaaza boo xam ne itlaaqul itlaaq ak itlaaq ak ijaaza aadiya yépp ci benn këyit la nekk mu ne ko lii nag lii nag addi yëg ki nga tagg moo la jox lii moo la jox lii radiyallahu taala anhu yàlla nañu yàlla fayal góor gu tedd googu sëriñ Babacar Si naka noonu la amee ijaaza Cerno Saidu Nuuru moo ko jàngal fële ca balaaxa waaye itam lijaazaal na ko sëñ Abbas tamit ku ko fonkoon lool la moom nag dafa fonk sëñ Abbas fonk gu jéggi dayo saa su ko gisee du yem ci nuyu faaw mu akolaat ko loolu benn la ñaareel bi du ko wax Abbas mais mbëroodi la koy wax mbëroodi mooy gaynde ci pulaar Cerno Saidu nag noonu la ko fonk sëñ Abbas tamit noonu la fonkee Cerno Saidu bis Cerno Saidu faatoo wax na ca wax ju rëy saidun ummatun fiha saidu mafaadu nuuri taaliuha suuudu fa in anna yagibu bi aadamiyin fa fi maanan xaqiqatuhu shuhuudu fa in dukira almashaayixu bilmazaaya fa sha'wu cheikhi baynahumu baidu si Abbas waaw ku nekk wax naag kii naag yow noonu la demee nag alaaji Abdou Aziz ñoom seen ànd waxoon naa la ko ca démb la woon ba tey am nañu sonore bu ko mën a seede waaw daf ñuy may sax xam naa foofu ci alxaaji Abdou Aziz nga ñuy may rek ñu déglu diggante Serigne Abbas Sall ak Serigne alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh ak seede yi mu def ci waajuram ba noppi def ko ci Serigne Abbas ci boppam Pierre Dieng ñu dem bismillah te itam bi góor gi dikkee fii te ne bi góor gi dikkee fii mboolem daara joo xam ne ji dem na ci mboolem daara joo xam ne ji dem na ci ñu ngi ko jëlee ci ndigalu maam alxaaji Ahmad Wadd moo yebal Seydi Alxaaji Malik mu dem fa mu ngi ko jëlee ci ndigalal si alxaaji Amadou Wadd moo yebal Seydi Alxaaji Malik mu dem ca daara joo jële loolu duñ ko réere mukk mais loolu nag du ko réere mukk ci àdduna gannaaw bi loolu yëpp wéy na gannaaw bi loolu yëpp wéy na yàlla def almahabba ci suñu diggante li wajhillahi yàlla def nag cofeel gu sell sa diggante ak moom ngir yàlla teg ko ci yi nga xam ne ku baax dana ca bëgge ku baax teg ko ci ne li nga xam ne li ku baax dana ca bëgge ku baax ndegam amul dara ci xolam loo xam ne lii dëppoowul ak la neex ndegam amul ci xolam dara lu dëppoowul ak la neex yàlla fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin allahumma la adurru doomu soxna dees na ko bëggee xam-xam bu sell ne fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin doomu soxna dees na ko bëggee xam-xam bu sell fa tabarakallahu yàlla def na ko fa tabarakallahu yàlla def na ko fii moom mu nekk fi te sell lool ku bokk ci tariqa ku képp koo xam ne ci nitug yoon nga ne képp koo xam ne ci nitug yoon nga sharia ñor la sharia ñor la nga sopp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga sopp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko soppe bépp doomu soxna boo xam ne bii la mu xam ndegam bari na néew na rabbaske na ko sunna ak sharia ba dootuñu caqali ko daa ko soppe doomu soxna joo xam ne bii la mu xam ndegam bari na néew na yëpp mu ngi ko rabbaske ak sharia ak sunna ba dootu caqali koog moom fa tabarakallahu mi ngi fi fa tabarak yàlla daf ko loolu fii ci tariqa Cheikh na Tidiane bii ñu bokk ne tariqa Cheikh na Tidiane Cheikh bii ñu bokk ku mu far te ñor la te muy dëgg ci yow te nga bëgg ko daa bëgg képp koo xam ne kii yàlla jox na ko xam-xam bu wér daa bëgg koo xam ne kii yàlla jox na ko ci xam-xam bu wér ak soppi Cheikh na Tidiane Cheikh bu dëgg bu wér te boolewu ko dara doyloo ko lool loolu it mi ngi fi yàlla na fi sax kontaan nañu lool bi ne daal kontaan nañu lool waaye pay gi mënuñu ko waaye ne pay gi nag moom ñu mënu ko yaa kaafi gàtt na lool waaye ëmb na àdduna ak laaxira ëmb na àdduna ak àllaaxira muy kàddu la xaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne mu ngi doon seede jëmee ci Serigne Abbas Sall rahmatullahi alayhi waaye jëmee ci wayjur yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo ko meññ te kóllëre googu it dem na ba Serigne Abbas ci boppam tuddee alxaaji Abdoul Aziz doomam muy Cheikh Abdoul Aziz ñu ngi koy nuyu xam nañ ne mu ngi déglu su ko defee ñu bàyyi la nga continuer ci alaqa yooyu su ko defee damay taaliq bu baax ci waxu sunu sëriñ boobu Cheikh alxaaji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu ku baax mook sëñ Abbas dañoo bokk ay jikkoy defar ndeysaan ci tariqa bi ak ci réew mi yëpp moo tax seen kóllëre mën a yàgg mën a nekk lu sori ànd nañ fu baree bari ñoom ñaar bokk giñ bokk daara tax na bi ñu nekkee ay kilifa ñoom ñaar ñëpp ci tariqa bi ku nekk da nga lijaazaal sa morom dafa lijaazaal moromam Allah waaye itam alaaj Abdu da doon dem Màkka sëñ Abbas di dem Faas ñu ànd ba Faas sëñ Abbas xaar ko fa
Alaaji Abdou continuer màkk sëñ Abbas nekk fa 42 jours di xaaraat wëllëreem ba mu dellu si ñu àndaat ñibbisiwaat ànd nañ itam ci rabitatul aalamil islami ñoom ñoo ànd ak Cheikh Gaynde Fatma ak ku ñu wax Cheikh Ahmad Daat ñii ñoo ànd nañ ci yu bëree bëri itam daan seetante lii mu wax ci yaakaar fi kii bi dafa dagg sëñ Abbas daf ne woon soxna Fatou Wade del def bis bu nekk yaakaar fi ab lim dee ko def ci yaakaar fi defal ko Alaaji Abdou yàlla musal ko moo tax sëñ Abdou audio bi fi mu kiiwee daf doon wax ne maanaam yàlla di nangul soxna Fatou Wade moom leer na ko ne yaakaar fi bii dina ci bokk mu ne loolu nag sëñ Abbas su fekkoon ne dama lay liggéey lu mënuma laa defal lu ma la fayee lii nga ma defal maanaam am sa wëllëre woo xam ne bëgg nga ko sant sa kilifa wala sa wayjur mu koy ñaanal bis bu nekk waaw bis bu nekk di ko defal yaakaar bi loolu wëllëre gu kii la moo tax lijaasa yi ñoom ñaar ñu weccante ko waaye sëñ Abbas génn réew mi nag dugg Mauritanie xaafiziya silsila ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane sëñ Abbas ci kóllëreeg Cheikh Mouhamadul Xaafis itam am na wëllëreem du Cheikh Mouhamadul Muxtaar wul du daha jox na ko sax doomam soxna Bintu Sall ñu am ci Mouhamadul Xaafis ak ummu ñu ñëpp ñu leen nuyu di leen ziyaar ñoom itam ak mbokki foofu yëpp daal loolu kóllëre ga guñ fasanteeg Chérif Mouhamadul Muxtaar waaye itam ca Chérif Mouhamadul Xaafis lay teeree ji ngir am ci càllal ak Chérif Mouhamadul Xaafis moomu gannaaw am na ci gu Maliki yëgi am na gu Umari yëgi te mooy bu Ceerno Saïd Nourou waaye itam génn dem ci xaafiziya xam naa ci foofu incha allah la ñuy ubbee téléphone bi commencé di jël auditeurs yi ndax son ñu ngi ci ligne bi asalaamaaleykum sëriñ bi tedd bi ñu ngi jéggalu ci yéex gee jël gi bismillah waaw sëriñ bi dama bëggoon dugg ci émission bi yaa ngi ci émission bi fi mu toll àdduna bi yëpp yow la ñuy déglu ci i rajo salaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen siyaara yàlla na yàlla boole ñu nangul ñu di siyaare sëñ Modou Kama jërëjëf di rafetlu bu baax émission bi alhamdulilah tey ñoo ngi wax ne Cheikh Fall lañ ci wax Touba Cheikh Fall allo waaw Cheikh Fall yow rek la ñuy déglu fi mu toll Fall Touba waaw naka waa Touba yëpp ñu ngi am jàmm lool di leen siyaare bu baax wallahi ñu ngi siyaare waa Touba yëpp ndeysaan tey rafetlu bu baax seen taxawaay di wax de kontaan nañ lool ci waxtaan yi alhamdulilah Fall sëñ Modou Kama day sunu soppee jërëjëf Fall di sunu sëriñ ndeysaan te itam ni mu waxee sëñ Abbas rafetlu nañ ko lool ndax sëñ Abbas moom mooy réew mi xam nañ ne tey sëñ Abbas moo réew mi yëpp bokk wallahi radiyallahu anhu itam ni mu ko waxee ci xam-xam boo gisee tey taxawaay bi waa këram am yebal sëñ Modou Kama moomu loolu rek doy na ci njàngat wallahi daanaka xol bu set dañuy waxee ak sopp sëñ Modou Kama ndeysaan di ko topp bu baax muy koo xam ne nii duñu wax ne xale la waaye sunu wayjur la ci diine dëgg la ñu ngi jëriñ bi lool wallahi bu dee ku la jàngal benn araf rek sa wayjur la ci diine sëñ Modou Kama moom sunu wayjur la wallahi ndeysaan ndax jàngal nañu lu bëri te itam gindi nañu ci lu bëree bëri waaw wallahi macha allah kontaan nañ lool ci taxawaayam ndeysaan di ñaanal njabootu sëñ Abbas gépp yàlla sàmm leen baarakallah aar leen aar nañu sëñ Modou Kama moomu ba liñ yéene ci diine lislaam ñu mottali ko amin ya rabbal alamin daanaka bu ngeen déggee wax ji ngeen xam ne ku soppe la boo xam ne nii daanaka wallahi ndeysaan buy wax rek ci soppeem cofeel de waaye mooy nag gën nañoo kontaan nag ci lim indi ci sëñ Abbas jërëjëf yàlla kontaan gën nañoo kontaan ndeysaan ndax jàngal nañu lu bëri sëñ Abbas xamaan nañ kan mooy sëñ Abbas jërëjëf Fall waaw te itam xam nañ lu bëri lu ñu xamul woon ci sëñ Abbas baarakallah jërëjëf mbokk yi jërëjëf macha allah Cheikh Fall ci Touba jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax kon xam naa sëñ bi dañuy li rëppatal gi kii doon xam naa faaw mu kii Cheikh Mouhamadul Xaafis moom ci silsilaam ga la jëlee ijaaza boo xam ne ku ñuy wax Cheikh Abdallah Wuld Mohamed Fall nga xam ne ci silsila xaafidiya googu la noonu itam ca Tunisie am na fa lijaaza boo xam ne Seydi Ahmed ibn Mohamed Rayahi setu Cheikh Ibrahim Rayahi la naka noonu Tunisie nga dem Algérie mu am ijaaza
ki nga xam ne mooy Sidi Ahmad ibni Mouhamed bil Idi Tamasini surtout Sidi Ali Tamasini la itam bil Idi Tamasini mu am ci shérif yi foofu la ñu taxaw daal di ñëwaat asalaamaaleykum mu mel ni kooku sërëcc na mu am ci shérif yi mu am ci shérif yi ijaaza ijaaza yoo xam ne ijaaza yu kawe kawe la te ma lay xamal nag ijaaza yi yëpp mu am amul ijaaza bu mu ci dem di ko sàkku ji dafa am kóllëre gu am ci diggante ñaari nit ijaaza jooju daat fay juddoo ci comme ni ma la ko waxee ci sëñ Babacar Si ak sëñ Abbas way wi mu xam ne kii teraanga ji moom ci Cheikh Sidi Ahmed la war a jóge ñëw moo ko moom ndeysaan léegi nag ci la amee moom bu yoree yóbbante ma ngoog yóbbante day xaar borom bu ñëwee ijaaza ak taqdim ak yëpp ak wérd bu ñuy joxe ak yëpp loolu la mooy dañ la ko dénk saa boo gisee ku am ahliya yooyu nga xam ne moom lañ koy joxee yow amoo droit naan bu ko moomee rek moo ko moom ndeysaan ci la amee nag ci Sidi bin Omar Chérif radiallahu taala anhu ci idnul xaas idnul mutlaq itlaq la amee ci moom Sidi bin Omar mooy doomu Mouhamad al Kabir doomu Sidi Bachir mu jëlee ko ci Ahmed al Abdallawi mu jëlee ko ci Ali Tamasini naka noonu mu am ci imaamu Faas ilimaani Faas allo salaamaaleykum waaleykum salaam sëriñ bi yaa ngi ci jotaayu mag ñi waaw ñoo ngi ziar bu baax kontaan trop ci émission bi macha allah Mansour Niang lañ koy wax dëkk Ngiig Fall. Alxaaji Mansour Niang. mais ñu ngi wootee Dakar. wala jërëjëf Niang. waaw di kontaan ci Oustaz Modou bu baax a baax a baax. di suñu mbokk soldaar. wallaahi jërëjëf. di koo xam si dañ ko sopp ci taxawaay bi nga xam ne si da ko am ci kër gi. ñun ay ndaw lañ ay xale lañ mais ñoom daan sopp nañ ko lool. jërëjëf bañ gisee émission ba léegi nag ñu ngi déglu di teelu bu baax a baax. baarakallah. ñu ngi yokk cofeel ci sëñ Abbas. radiyallahu anhu di ci gën a gindi. di ko ñaanal daal lépp lu mu mébét ci kër gi rek ak ci Cheikh Abbas ak yàlla defal ko ko. amiin yaa rabbal alamin. di rafetlu xam-xam bi bu baax a baax a baax a baax kontaan nañu bu baax nag. macha allah di nuyu suñu sëriñ boo nga xam moo fi génne muy Sërif. ndeysaan. di ko ñaanal moom it. taxawaay bi gën a dëgër. amiin yaa rabbal alamin. ni mu taxawoo magam sëriñ Mansour yàlla fay ko ko. amiin yaa rabbal alamin. kontaan nañ daal ba wax ji mënewul ci tax kontaan mais ba mu commencé ba léegi daal Modou ñu ngi teelu. macha allah jërëjëf waaw ñu ngi teelu di nuyu waa ngi yëpp daal waa xayra yëpp ku xam si soppee sëñ Abbas la rek. jërëjëf Niang. ñu ngi lay nuyu di la ziar daal di kontaan bu baax daal. ndeysaan. yàlla na yàlla doole xewal bu baax daal ñu ngi kontaan Modou daal kontaan nañ bu baax a baax a baax. jërëjëf sëñ Modou Kama yaa ngi ci ijaaza yi ijaaza yi mi ngi am ci ilimaani Faas Sidi Idriss al Iraqi radiallahu taala anhu mu jox Sëriñ Abbas yamuñ ci ijaaza ñoom ñaar dafa am kóllëre gu profond goo xam ne moo dox ci seen diggante ñuy bindante ay lettres di joxante ay secret am na secret yoo xam ne sëñ Abbas bind na jox ko yónnee ko am na yoo xam ne moom Idriss al Iraqi moo ko laaj sëñ Abbas am na yoo sëñ Abbas moo ko laaj Seydi Idriss al Iraqi am na yoo xam ne Seydi Idriss al Iraqi dafa am ku mu doon waxal ci secret yu xóot ci mbóoti tariqa bi ba mu ca noppee nag mu ne xamal ne lii ma la jox kenn laa xam ku ma mën a jox loolu waaleykum salaam wa rahmatulah macha allah sëñ Mansour bismillah maa ngi ziar bu baax wallahi yàlla nañu yàlla boole nangul ñu ba yéen a ngi am jàmm bu baax a baax wallahi ñu ngi sant yàlla bu baax maa ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp di ziar oustaz Modou Kama Thiaw oustaz Modou Kama mu ngi lay dégg bu baax ñu ngi lay ziar mbokk Mouhamadou Bouchayri Wade mooy woote jërëjëf Wade waaw maa ngi ziar oustaz bu baax a baax a baax wallahi di rafet bu xam-xam bi macha allah ni mu ko waxee rek sëñ Abbas ëpp na ci émission mais lim jukki rek macha allah wallahi ñu ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla yàlla barkeel xam-xamam te def ko mag mu am ñam yàlla suturaal ka yàlla sagal ka ci kër sëñ Abbas man daal mbégte rek laay feeñal mais maa ngi ziar ñëpp jërëjëf Mouhamadou Bousayri di wane contentement bu baax a baax a baax a baax Wade macha allah kontaan nañu bu baax a baax a baax oustaz ziar naa la bu baax a baax nag jërëjëf Wade di nuyu nag mbooloom ku nekk ci xadara sëñ Abbas radiyallahu anhu di ko jaar ci suñu sëriñ Mouhamadou sëñ Pape Mayoro di ko nuyu ñu nekk ci kër gi ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax a baax jërëjëf asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Bousayru mu am ci Idriss al Iraqi Idriss al Iraqi sax boole na ijaaza yoo xam ne mat na 40 ijaaza yu mu am ci tariqa bi yoo xam ne yëpp daf ko boole defal ci sëñ Abbas lijaaza sëñ Abbas li mu am ci ay ijaaza
kenn xamul nu toll waaye nag fonkoon na ñaari ijaaza mooy ijaazatu Idris al Iraqi bii nga xam ne bi jaar ci Sukayrija bi jaar ci Cheikh Mouhamad al Bachir ak ijaaza bin Omar al Chérif bi nga xam ne moom lañ tuddoon sànq. lan mu nekk relation Serigne Abbas ak sëtu Cheikh Tidiane yi. sëtu Cheikh Ahmed Tidiane yi relation wu ku bokk ci biir mbir mi loolu dinaa ci nettali benn anecdote sëñ Abbas dafa nettali ne dafa demoon Fass fekk surafaaw yi di werante ci benn mbir moo xam ne ci wàllu askanu Cheikh la ci wàllu mbiru Cheikh la daal. waaw ñoom ñi ci werante ñu ne ñun dëppoo nañ sëñ Abbas lu mu wax noonu la maanaam dëppoo nañ sëñ Abbas mu àtte ñu ñun. am loolu mooy kon relation wu ku bokk ci mbir mi la. waaw ku bokk ci mbir mi te moom moo tax nag shérif yi fi ñëw yëpp mu amanteeg ñoom kóllëre. dalee ko ci Sidi Tayib. mi nga xam ne moo njëkk a ñëw Sénégal 1957. sëñ Abbas teertu ga sax xam nga ndar daanaka moo doon teeruwaayu képp kuy ñëw. te ndar googu la nekkoon moo tax moo ko teertu foofu achamsun tabaddat fi sana ufuqi saadi adaat du junnaati lgayaahibi min bu'di amil gaythu faaja ahla jadbin tanaawabat alayhim sununu faajahum jawma bil jawdi maanaam yu baree bari tagg ko tagg yoo xam ne yu yéeme la mënee su ko topp Sidi Tayib waaye itam am kóllëre ak Sidi Mouhamadul Habib mi nga xam ne moo ñëw Sénégal dëkk fi radiyallahu taala anhu et bi mu fi ñëwee Serigne Abbas bokk na buñ ne ñetti nit ñoo goroyoonte ak Cheikh donc Chérif Mouhamadul Habib moomu sëñ Abbas kenn la ca ñett ñooña moo jël taawam bu jigéen bu ñëw soxna Faama Aïcha yàlla na ko yàlla dolli wér dolli ko jàmm ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar may ko jox ko Chérif Mouhamadul Habib ñu am ci nag Lalla Yamina ca Algérie ñoo ñëpp ñu ngi leen ziyaare kooku nag nga xam ne mooy Lalla Yamin shérif la boo xam ne sëñ Abbas mooy maamam Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mooy maamam moo tax sëñ Abbas amoon na xasiidaam bu mu njëkkoon a bind doon wax ne summa rida an cheikhina badri duja mawlaaya ahmada na tijaani almalafi fa ila azimi janabihi wa azizihi wa aliyihi wa waxidihi almutasharrifi minni walaw ansaftu qultu fa minhu ma sugnaa lahu lakinani lam unsifi minni lan bikrun yudannu biha li gayri sumuwihi arabiyatan ajamiyatan lam tu'lafi walmahru an yarda abaha xaadiman qinnan li xadratihi dawaaman yaxtafi yëngal nga Cheikh Tahir de ak ñu dul ñoom sax waaw mu ne li muy wax ci biir wax ji mooy yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane maa ngi lay jox ak njagamaar jigéen ju rafet joo xam ne du ma ko jox nayee naa koo jox kenn can gi nag lenn la mooy nga nangu sa goro nekk jaam ci yow can gi lenn la am na ku ne ci ligne bi asalaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah waaw sëriñ bi bismillah waaw sëriñ bi ngi leen nuyu di leen ziar bu baax jërëjëf ñu ngi lay fay bu baax kontaan ci dalal la waaw di mbooleem ku nekk ci jotaay bi rek macha allah ñu ngi koy wax Mbay Jool Xaayra Jaaga Mbay Jool macha allah ñu ngi nuyu mboolem ku nekk foofu di leen ziar bu baax Oustaz Modou teel na laa xàmmee macha allah waaw xam nga jaam la ci man xam nga ndeysaan mooy sama sang baarakallah macha allah waxtaan wi neex na lool wallaay ndeysaan am na solo bu baax a baax a baax a baax macha allah Jool ay xanaa ñu leen ñaanal rek yàlla dolli leen sutura ak xéewal jërëjëf Jool waaw bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla kontaan nañ bu baax kontaan nañ bu baax ndeysaan kontaan nañ macha allah yàlla na yàlla yokk xéwal bu baax a baax ndeysaan jërëjëf jërë ngeen jëf sëñ Modou siyaar nañ la bu baax a baax jërëjëf tey am nga njëriñ de waaw macha allah waaw jërëjëf macha allah yàlla na yàlla yokk sutura léegi Chérif Mouhamadul Habib moomu mu dafa junjoon ci xasida gi ne dinaa la jox jigéen ju rafet way wi la doon junj way wi mooy bikrun boo xam ne yu dannu biha li gayri sumuwihi waaye nag wal mahru an yarda abaha maanaam cheikh mi may jox jigéen ji dafay nangu ne bàyyu ku jigéen gi day nekk xaadiman xinnan li xadratihi faw nga nangu can li mooy nga nangu ma doon sa jaam loolu rek ma may la ko léegi nag loolu way la woon wu mu doon junj ne way wi la jël may ko cheikh waaye nag loolu dafa réaliser wu ci kii mu jël doomam ji nga xam ne moom la njëkk a am mu may ko Chérif Mouhamadul Habib ñu am ci kooku nga xam ne bu géntoon dañuy wax ne bu géntoon ne démb gént naa gis sa maam dañ koy déglu faaw mu ne sëñ Abbas wala mu ne Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ndax ñaar yëpp ay maamam lañ relation bi mu am nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nitu diine yi
wax naa ñim jànge ñëpp am naa ak ñoom kóllëre képp ku ko mos a xamal dara dana wax ci tawasulam yu bari wa kullu man allamani bi xarfi yëpp da leen dugal ci biir ñaan gi wa kullu man ahabbani aw ahsana ilayya yawman xufiyatan aw alana yëpp da leen dugal ci biir ñaan gi am kóllëre di leen tagg di leen wax ci ñoom comme li mu wax ci Ceerno Saïdou Nourou waaye itam noonu la amee njabootu Seex Alxaaji Maalik yëpp ku ci ne wax na ci yow wax yu rafet a rafet a rafet yu jéggi dayo yoo xam ne booy lim kilifa gam wax loola doo lim ñetti nit yu wax lu rafetee noonu waaw te dafay nekk wax ju xóot te dëggu ci moom itam noonu la ko waxee sëñ Babacar sëriñ Aline Ba bu Ngumba sëriñ Hadi Touré ak waa Touba relation yi mu amoon ak ñoom lañu aywa léegi nag njaboot Cheikh Hadj Mal yëpp dama leen tënk wax naa loolu ne njaboot gi yëpp dafa am ak ñoom kóllëre gu rafet mënuñoo détaillé wax yi nga xam ne wax na ko ci ñoom ak yi ñu wax ci moom itam waaye itam sëñ Hadi Touré danaa jàng benn risaala rek boo xam ne sëñ Hadi moom moo ko yónnee sëñ Abbas mu ne maa ngi lay yónnee risaala bii risaala bu gën a gàtt boobu daanaka amul mu'liman laka bi annani ishtaqtu ilayka kathiran lam maanaam xam nu ko waxee ci arab waaye yónneewu ma la risaala bi illa li hada wasalaam dama laa namm rek kese mooy lettre nga xam ne te sëñ bu daan ñëw kër sëñ Abbas moom sëñ Hadi radiallahu taala anhu amul ay tàggoog woote téléphone ak yooyu day ñëw ne waxal sëñ Abbas maa ngi ci jàkk ji moom ci jàkk ji lay dal sëñ Abbas itam di ko fekki ca Faas ay yooni yoon nga xam ne ba fi sëñ Abbas jóge ba fi sëñ Hadi jógee dafa fekkoon sëñ Abbas di tukki waaye mu dagg tukki ba daati wàññeeku nag jubali Faas noonu la ameek sëñ Rawxaan mënuñoo nettali yëpp maam Rawaan Ngom noonu la ameek sëñ Ahmadou Sakhir Mbay maam Cheikh Mbay fële ca Louga njaboot ga ak kër sëñ Abbas daanaka benn lañ seetante bi ak ziyaarante bi nga xam ne sëñ Abbas daanaka wax tamxarit bu nekk daana dem ziyaare ji kër maam Cheikh Mbay dem ci sëñ Ibrahima Mbaye dem ci ñeneen ak ñeneen dem wër kilifa diine yëpp ziyaare li loolu ci nite gi lay dugg naka noonu la amee ak sëñ Ibrahima Niass maam Cheikh Ibrahima Niass Cheikh l'Islam noonu it la amee woon kóllëre gu jàkkaam ji nga xam ne moo nekk ci lew na bi mu koy tabax def ne sëñ Abbas dama bëgg nga wutal maçon boo xam ne dafa miin salaatul fatiha mel ni am na ko ñëw ci ligne bi asalaamaaleykum Oustaz Modou Kama duñ lay bëgg a dagg sax waaye nag léeg-léeg auditeurs yi asalaamaaleykum macha allah kooku dafa mel ni moom jàppandee léegi nag mu ne sëñ Abbas boole maag kenn koo xam ne xam nga ko te muy sikkarkatu salaatu fatiha sëñ Abbas may ko benn kiiwam boo xam ne Abdourahman Fall lañ koy wax sëñ Abbas ko may werd ndeysaan ne ko kii moom ku miin salaatu fatiha la kooku moo tabax loolu kóllëre la nettali na ne itam benn bis sëñ Alaaji Ibrahima summi na mbubbam ne ko sëñ Abbas solal mu jox ko mbubbam sëñ Abbas itam jox ko mbubbam ñoom ñaar ku nekk sol sa mbubb morom loolu xeet la ci xeeti kóllëre yooyu mooy yim amal ci biir tariqa bi boo demee ci alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam Mouhamad Saïd Ba bu Medina Gunaas nga xam ne sëñ Abbas nit ñëw na di ko ñaan werd mu ne ko mën naa laa may nag mais Thierno Mouhamad Saïd Ba mooy sa sëriñ mën naa laa may waaye diw mooy sa sëriñ dafa am nit yàlla yoo xam ne dañuy xam diw mi diw lañ ko booleel xëy na mu juum nag ñëw ci man mu ne ko ñun ñaar dañoo jaxasoo léegi nag kon mën naa laa may mais moom mooy sa sëriñ kon xam ne nit ki wutul ay taalibe wutul moom kenn diw mooy sa sëriñ léegi noonu la amee Thierno Saïd tamit Mouhamed Saïd tamit wax na ne sëñ Abbas moom bu fekkee ne kenn nit la nawloo sëñ Abbas lay doon ci xam-xam ci tegu ci sunna te du ca wàcc maam Khalifa Niass ak ñu baree bari ñoo xam ne mënuñu leen a lim ñoo xam ne amee naa ñoom kóllëre danaa ci tudd kenn rek Serigne Chouaïbou Mbacké ca Touba noonu la ko amee ñeneen njabootu sëñ Touba yëpp waaye sëñ Chouaïbou daf cee raw ndax dafa am lu ñu bokk te mooy fonk sunna bëgg jaamu yàlla ak bëgg a jariñ mbindeef yi ndax ñoom ñaar rek ku nekk bind na téere boo xam ne da nga bind ay ñaan daanaka dañ koo nuróole bokk ay doxalin itam ba nga xam ne sëñ Abbas bu daan dem benn dëkk faaw mu jaar Touba jaar ci sëñ Chouaïbou door a continuer buy wàññeeku itam faaw mu jaar ci sëñ Chouaïbou ci fonk sëñ Abbas itam bu sëñ Abbas ñëwee mooy jiite mooy waxtaan mooy def lépp ba mu fay jógee waaw ñooy ànd ñoom ñaar di doxandoo ci benn kii ba jëm jàkk ja waaye itam sëñ Chouaïbou mos naa nekk ci tëju sëñ Abbas jaar fa nekkoon nee leen ko dama fee jaaroon doon ko nuyu di ko nemmiku sëñ Chouaïbou daat ñëw daat ne
ñu wax ko mu ne fan la taxawoon ñu ne ko fi taxawoon na fii mu ne nañ jàng kaamil. mu ne nañ fa jàng nañ jàng kaamil fi mu taxawoon. sëñ bi xam naa dañuy doy loolu ci relation yi nga wax ñu nag production wu Serigne Abbas ci wàllu xam-xam parce que it loolu kenn mënta wax ba jeexal te tuddoo ko. sëñ Abbas nag xam naa damay wax ay lim rek ndax production mënee su ko kii ndax. ñaari minute na nga dese. bu ñu doon compter ñaari nit. ñi ëpp lu ñu way ci réew mi daf ciy bokk. maanaam nu lim ba toll rek da cay bokk bu dee ñaar dana dugg bu dee juróom day dugg ci biir nu mu mënti doon rek danañ ko boole ci ñi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu way ci réew mi. waaye itam bokk ci ñi nga xam ne ñi ko gën a neexle way te loolu nag faaw day dem ci ñoom sëñ taayir ñooy atte ndax ñoom ñoo xam xayaal ak atifa ak kii ak yu mel noonu. loolu dafay xajul léegi nag kon danaa lim ne waaye dañoo waroon a am benn umsiya sha'riya. aywa sëñ Abbas bind na téere kii yu baree bari ci tagg yonent bi bind na jaami'u durar diiwaan la boo xam ne mi ngi toll ci 2978 ay bayit nekk ci 64 xasida xasida yi mën nañ caa lim nihayatul amaan yi musammatu ramal la mën nañ caa lim taiya di 320 bayit di basit raiya di tawil di 300 raiya boobu faaw ma taxaw ci tuuti rek même bu fekkee temps bi da ciy jeexee Serigne Chérif mi duggoon léegi yaayam soxna Rama radiyallahu anha dafa feebaroon feebar bu xaw a jaaxal nit ñi sëñ Abbas wut na ci garab gu nekk waaye nag am ku ñëw ne ko Chérif Tahar ku ñuy wax Chérif Tahar ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo ko taggee soxna si dana wér. ndeysaan ci la bind nag raiya bii laka alhamdu yaa dal arshi hamdan ala qadra wa jalla jalalan yashmalu albarra walbahra laka alhamdu fi sirri ilahi wa jahrati laka alhamdu fi lyumna laka alhamdu fi ba ci yonent bi fa xubbiba lamma xaana ibbaana waxyihi ilayhi alxalaa yanxu xiraan lahu wakra fa jaa aminu lwaxyi jibrilu ilfuhu ilayhi bi waxyin wa huwa fi gaarihi qarra fa qaala lahu qra bismi rabbika waalaman bi anka xitaamu rusuli aw qaala laa aqra noonu ba mu jeex dem ba fa bil xayri wal ayaati wal xayli jaahu min al xalqi afwaajun fa yuxsi bi mu ko defee nag shérif bi ne ko danga dese xasal ci way bi soxna si gaa bi mu ko defee ba jeexal way bi ci la soxna si wér way bi daa sérieux ba moom waaw dafa sérieux mu ne ko bi mu ko defee la soxna si wér moom mu ne ko nag mais pour nga rafetal ko faaw nga xasal ci sëñ Abbas ci la bind nag xasida ji tudd kaashifatul xijaab alaa xallit taxazula te day tere kat xasal alaa xallit taxazula wa tasaabi wa daawi daa bil qalbil musaabi wa addi anil mahaahidi xaaliyaatin ani sukkaani fii talalin yabaabi bëgguñu laa dag waaye waxtu moo la jóg looy tàggoo li may tàggoo mooy ñaan lay doon koo xam ne damay ñaan ñu jagle beneen émission boo xam ne sëñ Abbas ak wayam rek ndax way bi man damay dugg fekk muy jeex ndax def na way yu yéeme yoo xam ne mënee su ko kii dañuy yemandi foofu ci waxtu wi moo ñu xoj su ko defee ñu ngi am kontaante mbégte ci émission bi ak ni mu doon doxee ak ni mu doxee tey itam ak ni mu da nar a doxee ëllëg ndax gis nañ manhaj bi nga xam ne moom ngeen tëral ak yi nga xam ne moom ngeen di moytuloo ñu ko fi wax ndax xam-xamewul lu jëm ci karaama ak lu jëm ci nangam ak nangam ndax yow sëñ Abbas dafa wax ne karaama amul njariñ bu bari maanaam daf lay yéem rek waaye mënu laa jariñ wax nga ko léegi nag loolu bu fekkee ñëw nañ ci place boo xam ne loolu moo fi nekk dañuy am mbégte am kontaante di leen jottali nuyoo xadara kër sëñ Abbas yëpp di nuyu kilifa diine yëpp yi nekk Sénégal xalifa yi taalibe yi ñi nga xam ne sax bokkuñoo ak sëñ Abbas ab ahlu tasawuf bokkuñoo moom ab doxalin ñooñu itam ñu ngi leen di nuyu di leen jërëjëf oustaz Modou Kama Thiaw xam naa sama consultant damay jenc tey tàggatoom fa tabarakallahu lépp nag dana ko ñëw duññiwaat ko ci njàngale mu gën a yaatu waaye ñu ngi koy gërëm bu baax am mbégte it feggoo ak moom mu nekkoon tey suba kan la ñuy invité macha allah suba danañu fas yéene waxtaane Serigne Sam Mbaye moom la ñu fas yéene waxtaane génnuñu Louga ba tey macha allah sëñ Sam ak sëñ Abbas waroon naa cee wax mi ngi Maram Ndiaye teew na ngir jottali xibaar yi ba suba ak jàmm ci beneen jotaayu mag ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jaa ngeen jëf yéen auditeur u i rajo mi gi Maram Ndiaye moom moo féetee si kàddu gi ngir rek tënkal leen ko si kàllaamay Kocc
ma si feggoog Pierre Dian si technique bi dañ koy door ak ñaawteef bi nga xam ne rek ràññee nañ ko fële sa cité Air France nekk sa Kounoune ab soxna lañu fekk si néegam mu daal di faatu ki nga xam ne nag moom la ñuy